أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baalu àq ni ñu ko baaxoo def ak yéen bi koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom ñëwaat nañ rek fas yéene ànd ak yéen dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun diiru koor gi lépp rek jëm ci dolli konte yokkante gën a xamlante ci lu jëm ci seen wàllu diine ak lu jëm ci suñu wàllu àdduna ni ñu ko baaxoo defee bala ñoo jox sëriñ bii nga xamante ne moom lañ dalal ci jotaay bi tey muy sëriñ Gana Messere Mokhtar bala ñu ko jox kàddu gi xam naa ne daanaka jëru woon ñu koy présenté ndax wàll gii nga xamante ne moo tax ñu dalal ko fii jotaay bi ku ci yàgg yëngu la kuñ ci xam la kuñ ci miin la te tamit mën nañoo wax ne fii ci jotaay bi moom ci la bokk waaye nag dañuy xamle aslëf rek ci ay jaar-jaaram bala ñu koy jox kàddu gi sëriñ Gana Messere mi ngi jàngee alquranul karim ci njaareen ci ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Dem di siiw ci daara joo xamante ne daara ju siiw la ci wàllu jàngale alquranul karim ginnaaw bi ñu noppee ci njàngum alxuraanam la dugg ci école Serigne Cheikh Mbacke yi nga xamante ne moo nekk ci Darou Khoudoss ci Touba ba fa la amee certificat de fin d'études primaire foofu la ko amee ginnaaw bi dafi jógee dem Njaaréem ba tey ci école yi nga xamante ne mooy école Cheikh Mouhamadou Moustapha yi nekk foofu foofee rek jàngee ba am brevet de fin d'études muy alliance daal ginnaaw bi tamit mu fréquenté borom xam-xam yu baree bari def ay gëstu yu baree bari waaye nag ci biir loolu mu tànn gëstu wala spécialisé ci gëstu ci dunduk Serigne Touba ak mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom ba tax na ay yëngoom yépp li ci ëpp foofu la ko jëmee mu def ay gëstu yu bari nag jaar ci ay mag ñoo xamante ne wala ñoo xamante ne ñu am xam-xam lañ ci wàllu boobu bokk na ci ku ñu wax Serigne Sédhiou Boussa bu Serigne Moulay Boussa bokk na ci ku ñu wax Serigne Mouhamadou Ngom bokk na ci ku ñu wax Serigne Fallou Jumaada ñii ñëpp mu jaar ci ñoom lépp rek di gëstu dunduk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom ci kaw loolu tamit la amee ñaari émission yoo xamante ne moom mii moo koy animé ci Lamp FM muy rajo bii nga xamante ne moo nekk ci Mbàkke Bawal benn bi ñu koy wax jaar-jaar yi Serigne Touba moom mooy ki nga xamante ne mooy animé émission boobu am na beneen émission tamit boo xamante ne ñu ngi koy tuddee da'watul haqq muy woote dëgg moom mii mooy ki nga xamante ne mooy animé ñaari émission yooyu ci Lamp FM fii foofu ci Touba. kon mën nañu wax ne thème bii nga xamante ne moom lañ ko dox tey mu fas yéene ko waxtaan ak ñun thème bu mu maîtriser la thème bu mu gëstu la lu mu dund la lu mu xam la ndax li mu fas yéene waxtaane mooy mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mag ñooñu naka la ñu dundee woon ak Serigne Touba ak naka la ñu dundee ginnaaw Serigne Touba kon yaakaar naa ne waxtaan bu am solo lay doon waxtaan lay doon boo xamante ne ku ko teewul ku nekk da nga ci jariñu yàlla na ko yàlla defal tawfiq te defal ñu ko ñu fàttali mbooloo mi rek ne insha allah suba fii ci jotaay bi danañ fi dalal Serigne Saliou Sylla Serigne Saliou Sylla di ko ñu xam ci biir kër Serigne Saliou mu fas yéene waxtaan ak ñun nag ci mashahidu yawmal xiyaama mooy maanaam bis ëllëg bis penc yan jaar-jaar la nit kiy jaar ginnaaw
maanaam nit ginnaaw bu génnee ci àdduna ginnaaw bu faatoo ana yan jaar-jaar lay jaar kon loolu yaa xam naa ne lu am solo la loo xamante ne kenn ku nekk ñun war na koo déglu war naa ñëw teewe ko kon loolu mooy li nga xamante ne moo ñu fas yéene waxtaan suba ñu fàttali mbooloo mi rek ne bu waxtaan wi jeexee képp boo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii nga xamante ne moom la suñu Gana Messere di waxtaane insha allah bu ko ëndee bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko gis na ci tontu ñu fàttali leen ci ne ba tey waxtaan yi jàll yépp ku yittewoo CD yi rek insha allah bu jokkook ñi nga xamante ne ñooy wàllu technique bi CD yépp jàpp ni la kon li ñuy def moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Gana Messere yàlla na ko yàlla defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu noo ngi leen di nuyoo jullit ak mbokku jullitam di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibe di jaajëfal bu baax bokk yu baax yi nga xam ne ñooy taxawal jataay bu am solo bi jataay boo xam ne it dafay dimbale nit ñu baree bari ngir gën leen a dolli farlu ci xam-xam waaye it gën leen a dimbale bu baax ci loo xam ne doon na leen ñu di ko xam ci jataay bi ay tiyaabu yu bare bare di ci bàyyi ko di siyaare bu baax kilifa dëkk bi di seen Cheikh Khady di sant yàlla it bu baax ci tawféexal gi mu ñu tawféexal ak kattanal gi mu ñu kattanal ba ñu fekke bis bii ñu ñaan yàlla it li nga xam ne moom la bokk yi di séntu ci waxtaan wi suñu borom defal ñu ci lu kawe jot ndax moom mooy ki nga xam ne lépp lu jag rek moom la dafay mel ni it waxtaan wi nga xam ne moom lañu fas yéene amal ci tomb bii di mag ñi àndoon ak sëriñ bi waxtaan la wu yomb waaye waxtaan la wu jafe-jafe maa ngi koy wax man ne mbokk léegi ci biir ma ne ko wuute yi am ci diine ngir wuute yi fa ñuy solo balluwaaye dafa amul ci mbirum sëriñ bi ndax booy waxtaane mag moo ci tudd ak njabootam a ngi fi kon day mel ni wax ci lu wér dafa ci gën ndax ak jooyoo du ca mën a am ngir koo ci wax rek fi doomam nekkul sëtam a ngi fi te léegi xam-xam egg na foo xam ne ñu bari gëstu nañ nan la seen way juree wala seen kilifa ya ànde woon ak Cheikhul Khadim loolu it ak jàpp na la ci képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir gëstu xam-xam xam ngeen ne mag ñooñu ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo amee taxawaay bi saxaaba yi amee woon ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñoom saxaaba yi ka leen dëgëraloon taw féexal leen mooy yàlla suñu borom da ko benn bindkat di waxee ne humu saxaabatu xayrul xalqi ayyadahum rabbi samaa'i bi tawfiqin wa idaar loola it boo toppee mag ñu baax ñii ci seen dund ga ndax ay xaaj yu baree bari lañ ay nit lañ ñu wuute woon ay melo te bokk benn dëkk wu ñu jëm mën naa am déguisement yi wuute waaye benn pas-pas rek lañ amoon pas-pas ba mooy nam ma egg ci yàlla taw féexale ne ñu daje ak
ku xam yoonu dëkk ba te laa biir ci mën a yóbboo ci dëkk ba loolu taxoon Cheikh Ibrahima Diop al-Mashhad di ko wax ne ko fa kam rijalin ila mawlaaka qad wasalu bariwaana ay góor yàlla yoo xam ne egg nañ te yàlla seen borom waaye ci lan lañ yeggee bi faydi nuurika yaa mawlal muridin ndax xam nga mu xam yoon wax xam la fa nekk ci ay gàllankoor ak li ci am ci ay mbir yu baree bari xam nañ ne it lii mu woote mag ñi toppoon ko ci nañu bàyyi xel ci ne kenn ku ne nga woon ca biir da nga ci dégge ne da nga gis ñoo xam ne bu doonte ne daraja la ci àdduna wala xam-xam wala juddu bu rafet wala ragal yàlla wala yenn melokaan da ngay wax ne ñii lañ lañu manqué ba tax ñu jël seenu nos jëbbal ko Cheikhul Khadim am na loo xam ne kon mënuloon a ñàkk ci ñoom te mënuñu ko woon a amee ci kenn ku dul ci moom amee ñoo xam ne it ñoom it nit ñi mel ci egg ci yàlla am na ñu mel noonu ci ak réer am ñu mel neneen ci weneen yoon ndax du ñëpp rek ñoo ñëwoon ci moom ñii ay caddo lañ ñii ay nangam lañ ñii ay nangam lañ loolu it am na ku doon bind koo xam ne wax na ca fa kam nangam yu baree bari fa kam muslimin fa kam walimin fa kam jahilin lu ci nekk dafa indi nit ñooña ay lim yu bari ñoo ci ñëwoon ci yow Serigne Touba waaye ku ñëw ku nekk nag ak yoon wam ko jaarale bu fekkee ne ki bari bakkaar la da nga ko setal ba mu set wicc ak bakkaar taqale ko kook laab ba képp kum dajee la ci laab bu dee ku bari koo xam ne ak tooña diisoon ci kaw moo xam muy kuy lekk ma yàlla wala ku mel ne nen ba mu taxoog yow it teg nga ko ci yoon woo xam ne jaarale nga ko ci ba tàggoo naag mboolem luy nuru bakkaar boobu bu dee koo xam ne jànguloo nga xamuloon dara it jàngal nga ko jubal nga ko ba mujj lii di siratul mustaqim ca la teg tànkam ba amul benn dérapage fa kam muxdibin misli bi jaayika jaahu min allahi xufraanun lahu jaalibitu wa kam zalimin wal ghadra anqada dhahrahu falamma ataaka saara adlan bil awd wa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia allah fi l amri wa nahy nga xam ne ki mu jàngal ba mu fees ci xam-xam ak ki amul xam-xam mu jàngal ko ci ay tomb ñoo bokk li ñuy pratiquer diini ñoom ñaar tey boo ci fekkee kenn muy jaamu yàlla yow mi jàng ba bari xam-xam doon ko ne ki nga nekk ci ginnaawam jàpp nga ne amul xam-xam it jëfi diine yi lu mu cay jëf yow dana la ci mën a yóbbaale ngir yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi di jaarale ak yaram nañu bàyyi xel tuuti ci ginnaaw bi ne sëriñ bi mbooloo mii ko topp daw jëm si ci moom jaayante ak moom bàyyi seen kër ya bàyyi seen bopp ay xaaj la lenn lu ci nekk it ñi mu jamonoon teel bind nañ ca lu bari bàyyi ko fi lenn li sëñ bi nettali na ko ñoo xam ne ñoo ko nettali woon ñu wóor lañ te ñu ngi fi wala ñooñu seenu njaboot ñu ngi fi te ba léegi dara mankiwul ca loola xam ngeen ne sëriñ bi moom la doomi soxna daan jëkke rek ci la jëkk muy jàng ak jàngale ak dëddu àdduna ak jaamu yàlla yii nag daldi ne kum ne ci yow tamit dëgg foo nekk nit ñi fekk na waaye nañu xam ne sëñ bi mësta bëgg sax mbooloo mu daje fi moom waaye li ko benn naar naan ko ala arba'in admanta min samani siba ala al ilmi wa ta'limi wa zuhdi wa nusk jàng ak jàngale moom kenn mësu cee mel ne yow bu dee jaamu yàlla dëddu ko it kenn jotu la yii tax na ba ndeke moo sabab kon fu ku baax ma sa nekk mu jaral la bàyyi la nga nekk ak la nga jàpp daw ñëw wuy si Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne ko foo mënoon nekk ci kaw pàkki suuf it nit ñi dana la fa fekk fa fi ay ardin kunta yantabukal wara walaw xalfa arda hindi wa siini wa jurdi ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi lbahri ataw ala lfulki loolu la ko mayoon mooy ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski fenn fu nekk nit di fa bàyyikoo nag di ñëw waaye ñi bàyyikoo di ñëw ci moom it
nañu xam ne nii projecteur bi takke noonu la jamono meloon jëkk ak ñëwam ci ak lëndam ku ni wax Serigne Cheikh Thioro ci xasidaam bu ñu tudde alxaafiya ma nga cay wax ne wa dahr kaana zalaaman qabluhu wa ata badran sara ba'dama laylu zalaamu saja bi liy xewee nag projecteur bi takk boo koy misaal rek gis nga ne bu ñu taalee lamp sax na ko gunóor yi wutee wa naasu jaa'u wa min anwaari xittasam ñëpp fax da wuti ko ku dikk nag doo dikk rek mu jox la nga dem baa nga jaaru ci taalub diine bi déedéet boo ñëwee daf lay def ngay taalub diine boo xam ne foo dem boo fa taalee kuliw diine ñëw jaaru si loolu moo waraloon ñëpp dawoon wuti ci ñoom egg na ca biir di wax sax ne ko giñ naa ci yàlla ne dogoon ko nag yow nun ñëpp sawara leen jëm ndax iblis booba da ma nga nuy womat wallahi la walaahu maata naas kullihimu ala tariqati iblis la si sama jàng ca xafiya boobu xam nga ne kon mës sa nungu sax ay nit ñu ñëw ci moom ndax dafa am ko wax ne jàppewuloon boppam ab sëriñ dafa jàppe woon boppam ku bëgg a egg ci yàlla ngir wàcce boppam ak suufe boppam ak la daje ci moom lépp it ci ak rëy ak daraja muy jàngale di yare lii naar bi wax nekk ca loola sax ca ab diir ba jot ndigalul woote nag nga xam ne léegi booba mënatul a nëbbu mënatul a laqu mel na ni ab jant bu ne fang ñépp gis ko mu làmboo ci boromam maqaama yoo xam ne nit ñi gëlëm nañ ci xam loola nu mu toll tam nekk yërmande yàlla joo xam ne nag dafay daj jamono mu woote nag ba mu woote nag ñii dawoon wuy si di mag ña nga xam ne ñii jàng rek a leen indi woon ca daara ci loola it booba rek lañ xamoon it mooy njàngum kese dong lañ xamoon waaye xamuñu leneen nga xam ne ku mënoon a doon booba ñoom sayxu taalim la ñuy xam waaye sayxu tarixee duñ ko xam ndax sëñ Moussa Ka dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii kuuba kon dañ ciy déggee ne dëgg-dëgg doon ko ne doon na am bu yàggit waaye lay dëgg-dëgg tërbiya nit nag defar ko loolu moom li ci sëñ bi doxal ak na mu ci jëfee jafewaan na nit ko mosoon a man loola loolu moo tax xam ngeen ne ci weer wii la defe woon déclaration ba muy weeru koor ginnaaw ba ñu laylatul xadre ba ci suba ga ndax day mel ni kon ñaar fukki fan yi ak juróom ñaar ca lay nekk ci ajjuma ja ca la waxe woon ne nag képp koo xam ne jàng rek moo ko indi dem seeti sëriñ bu ko jàng waaye ku namm liñ namm nag na ñëw ñu dem wax nañ ne ajjuma jooje keroog ñetti nit moo jébbalu Sëriñ Tuubaa nga xam ne kon boobu xamuñu loolu moom ñenn ñi lañ wax mooy nun de jàng rek lañ xam gisuñu nu ku mën a yeggale ci yàlla lu dul jàng ak jàngale rek boobu am na meneen mber ma moo xam ne sëriñ bi la ko yàlla beral tam donne ko ci yonente ya ndax dafa donne yonente bi ci léppam mu ndax yonente bi alayhi salaam ba mu wootee it noonu la mel ba mu jotee ndigalul faslan bi ma tuumal ba mu wootee it dañuy wax ne sëñ Adama Gueye sëñ Ibra Sarr Njaañ sëñ Masamba Diop Sam ndax fekku fa sëñ Ndaam Abdourahman Lo booba ma nga mbaakol moo waraloon ak jaaram ci sëñ Moodu Asta Jaxate muy way juru sëñ Hamzatu ndax sosu yoonu murit ak ganek jamono sëñ Hamzatu Jaxate ñoo toll kon waaye ca gaawu ba nag la sëñ Abdourahman Lo ñëw fekku fa sëñ Mbakke Buso booba ma nga giig faal doon jàng xam-xamu miraas sëñ ma ndumbe xabaan mi ngi ci réew mi booba di def majjaalam yooyu mi def mag ñi tàmbali sëñ Daaru Asan Njaay ñi tàmbali jaayante doon ko ne am na ay wuute ci biir ñeent fukkeel ak nangam ak nangam waaye lañ ci jubloo wax rek mooy ñu wax ni mu tàmbalee formé woo ci mag ñi ñëw ngir bëgg a jaayante moom kenn ku nekk ñëw jox ko sa bopp day mel ni ñeent fukk bu njëkk bépp ba ñu ñëwee jaayante ndax nañu bàyyi xel ne weeru koor wi sëñ bi wootee yoon wi ca weeru koor wa ba mu del siwaate ci ñaar fukki fan ca weer wa la Cheikh Ibrahima Fall door a ñëw ci yoon kon mel na ni am na at boo xam ne yoon waa ngi dox nit ñi ñëw ndax bari na ci ñoo xam ne teel nañu ñëw ci yoon wi teel a jébbalu ci Mbakke Kajoor bi nga xam ne day mel ni kon tërbiyeeg sëñ bi ci mag ñi day doon ay xaaj benn bi xablal xayba la mooy njëlbeenu uur bu njëkk ba ñooña mu tërbiye woon door a dem ci géej gi ak bi mu jógee ci géej gi dem gànnaar ak bi mu jógee gànnaar ñëw njaareem na nga xam ne ni nga koy déggee day mel ni rek saxaar la gu départ ci gaar jóge Dakar jëm Touba ki yéege njaareem ak ki yéege Mbakke buñ agsee nooy wàccandoo ndax genn saxaar gi la doon ko ne nag wuute na ndax ña jëkk a yéege Dakar ñooy xiif ñooy mar ñooy sonn ñoom la coono bi daf
ñi ñëw ñi yéege njëreem it danañ xaw a mos ab coono ak naaj waaye ki yéege Mbàkke ñu wàcc gaaru Tuubaa yi du tee ñooy bokk wenn waxtu woon wàccandoo ndax noo bokk genn saxaar bu ñu yéegandoo waaye nag dana am ay wuute ci biir ngir yan cay jànkonteel ñooñu bañ melee noona it njëlbeenoo ca woowa yoon di ca dox sëriñ bi dafa bari loo xam ne dafa xew léegi te mag ñu ñoom xamuñu ko woon tërbiya bu tar bu metti la leen doon tërbiya sëriñ Bachiru Mbakke nee na ñaari xaaja daan ñëw ci moom sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nettali na ko am na keneen ku ko wax ci téere bu tudd Tariqatul Muridiyya fi Qasaa'idil Mu'assas am na ñeneen ñu ko nettali yëpp moo di xam ngeen ne ñi ñëw di siyaare si rek di dellu dafa bari woon sëñ bi ndax sëñ bi am na ñu fa toog ay at am ñu ñëw ci bis bi seen mbir jàpp am ñu fa def fukki fan ak juróom sëñ Maxtaar Mbay Keere jàng na ci réew mi ba am xam-xam laxas na day dem gànnaar ngir wuti sëriñ bu ko jàngal ca tefes ga fa mu taxaw ca buntu dex ga di xaar gaal bu ko jàllale la dégg kàddu gu koy woo naan ko wuyul Ahmadu Bamba nee na ba mu wàññi koo ñëw ci magam na ko damaa bëgg a seeti sëriñ Tuuba mu ne ko man jàppoon naa ne li nga xam ci xam-xam boo wàññi ko da ngay mën a yor jamono waaye doo seetiwaat keneen dana ko man mii di sa mag na li sama gis di gàtt gàtt mool yay bajantu ca Muritani maa ngi leen di gis mu ne ko ay mën naa wujji rek sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ci sëriñ bi daf ko yettloo rek benn sayu selen wala sayu xat ba mu ñëwee teg ko lu ko sëriñ bi wax mooy jëmm jii de kenn suñu ko woon a liggéeyloo ku dul man xam ne diir bu gàtt la fa def sëñ bi jox ko safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi diiru dundu sëñ Maxtaar Mbay mësta am bis boo xam ne manqué na ko ak du bisu mbégte du bisu naqar ba bis bi ko sëñ Tuubaa waxee ci njaareem ne képp ku gis Maxtaar Mbay Keere saw yaram araamal na sawara bañ koy ziyaare ba ziyaar ba bari yi sëñ Maxtaar ba muy jóg dafa bàyyi ko fa toogal dem mot li ji la ko sëriñ bi jox mag ñi ñu mat lañ woon daawuñu lii nga xam ne moom moo xew la nga xam ne tey bu ne woon sëñ bi neen nañ pomp kare jumaa ji wala sëñ bi neen nañ dem góor bi fee boo tàmbalee ñax ba ñu nodd sax da nga naan maa ngi ci liggéey sëñ bi ñoom daawuñu mel noonu ñoom li leen sëñ bi di sant bët bu set ci loola la ñuy sax dara du leen ca wuti ñooñu di ñëw it nag dañuy séddalikoo ci ay xaaj ni ma ko waxee léegi xaaj yoo xam ne yu wuute la ñuy doon ndax bu nee tërbiya dafay yàlla ci nit ñi tolloowun ay dimension mi ngi mel ni ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk taxul ñu tolloo moo tax dafay del ñaari xaaj ca doxalin wax ñenn ñi ñoo moomoon ak tarbiyatul aam al mutawassit ñenn ñi moom ak tarbiyatul xaas al aaliya ñii dañuy ñëw rek delluwaat ñooñu nag sëñ bi ci tombal leen ak jàngal leen ak wax leen fun jëm la war a doon seenu yóbbal lay def ak ñoom kenn ku ñëw ziyaare si dafay mel ni appareil bi nga xam ne rek courant bidd na ñu ñëw rof ko ci sarcelle bi mu sarcelaat ko borom delluwaat ku ñëw ku nekk daf lay delloo ci melokaan yi wax la ne sa diine nii lañ ko war a jàppe nii lañ war a doxee nii lañ war a doxee bokku leen ne ki nga xam ne dafa ñëw bàyyi këram bàyyi boppam bàyyi bokkam bàyyi alalam bàyyi léppam ñëw na ci sëñ Tuubaa kooku it du bokk ak moom ndax kee dafa wax ne sëñ Tuubaa dafa ne kee de nga xam ne day ñëw di dem buñ ko digalee farata ya war ca moom ba noppi dafa am leneen lu mu defee mooy li kii di am mooy day seeti nag sëriñ boo xam ne mat na sëriñ te du juuyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy yoon wi muy jaar ci siraatul mustaqim mu teg ca tànkam kooko wammat ko nag ci gan wammat la koy wammat ko ci wammatu xam-xam ak jaamu yàlla ak bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine ci biir yar googu mu leen daan yar xam ngeen ne sëñ Mbàkke Buso nee na daana ma woo guddi ba ma ñëw te ku taxaw woon ak sëriñ bi la laaj ma ñaata baat nga fi wax bi nga xëyee léegi sëñ Mbàkke Buso nee na dama naan ko nit nuyu na ma fi ma ne ko ana waa kër ga baa wóppuñu ana njaboot ga mu ne ma bëriwut nag waaye bu ëllëgee na gën a néew maanaam ana waa kër ga ana njaboot ga baa wóppuñu mu ne ma bëriwut waaye bu ëllëgee na gën a néew ngir bëgg ay kàddoom gën di néew ci xam lan moo nekk ci njariñul noppi waaye ban danger moo nekk ci wax waaye xamit tiyaaba ji sëñ Mbàkke Buso war a am ci moom bari gi mu bari bokkul ak taxoo gi mu taxoo moom ci xiif baag marga te tarbiya gam koy tarbiya kon kooku du bokk ki ñëw siyaare rek ñëw na delluwaat mën naa am jataay ba nga fay dana wuti
te ñooñe it sëñ Mouhamadou Lamine Diouf Dagana nee na ci la daan yare taalibe yi ci saxal leen ci ak dëgër ndax biñ dawee jëm ci moom mag ñi dañu bàyyi xel ci ne ñi ñëwoon ci sëñ Touba ay xaaji xaaj lañ ñii kër gën jóge mën nañ ne dañoo doonoon kër yi pouvoir nekk nit yi adduna am doole nga xam ne ci ay nguuri adduna la ñuy am ñooñu seeni bokk mësuñu mës a nangu ñu ñëw ci sëñ bi ñooñu it na nga xam ne ñu ak jaayante bu jeex takk lañ amoon ci sëñ bi ndax booba sëñ bi demagul ci géej gi bay ñibbisi ba ñuy xam may yeeg daraje yeeg nangam booba ñoom gis nañ ko mu woote rek jëm ci yàlla ñu xemeem ko mu jaral leen ñàkk seen bakkan la daloon ci yonente bi ci ñoom belaala gaayee ci aju yépp ba yonente bi wootee coono bu nekk di laj loola xam ngeen ne ku mel ni sëñ Mamar Maane Mbay sëñ Babacar Ndiaye Cargaan sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mii ma nga woon ca ñaame ku wax sëñ Ahmadou Cissé moo ko daan tërbiya da koo wax ba mu ko yeewi na ko man na yoruma sa mbir na ku ñuy wax Ahmadou Bamba moo ko yor Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal dana ko kulli Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal boo demee na nga fa def bis bi mu gisanteeg sëñ bi dane ko nan la nit di téye góor juróom-ñeenti at te defoo ci moom lu mooy ab tegtalu rek bu diw gan bu boo demee bu sant ku tudd nangam nan la nit di téye góor juróom-ñeenti at te defoo ci moom ab tegtal ak jébbuloo mi na nga xam ne booba làmbaay waxuma la teen tañoon dal ci kaw ñii jébbulu waaye sëñ Tuubaa sax kalaame na ko sëñ Aliou Diouf làmbaay li gën a indi conséquences yooyu mooy bi mu jébbuloo ci sëñ bi Aliou Diouf lañ ko daan wax sëñ Aliou Diouf làmbaay sëñ Mamar Maane Mbay ci la jébbuloo sëñ Mamar Maane na ko sa mbirum adduna moom maa ko yor waaye sa àjjana moom sëñ Tuubaa mu ñëw ci sëriñ bi mu jébbuloo sëñ bi ne ko doo tudd mu ne ko Ali sëñ Tuubaa ne ko Aliou sëñ Tuubaa ñu bari ci mag ñi soppi na seen sëñ Omar Diop mi ci la bokk njuga xëri Diop la tuddoon sëñ Darou Assane Ndiaye ko indi woon ci sëñ Tuubaa keroog ba mu ko gisee sëñ Tuubaa dane sëñ Omar Diop loo bëgg booba mufti la bari na xam-xam boo jàngee sur ko jawaay yi nga xasida ko mittaan ko yëpp jaabi xëy naa Omar Diop moom la ci tontu yi mu doon laaj sëñ bi moom noonu sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko dane ko loo bëgg mu ne ko man de jàng naa ba am xam-xam waaye dama bëgg sëriñ boo xam ne bu yomal xiyaamee lu ko yàlla may mu sédd ma ci mu ne ko ni nga ma laaj sama borom julli ay rakka na ko suñ borom nongul na ko dana ko ndongal loo tudd mu ne ko njuga xëri Jóob mu ne ko sammaytukal yawma bi Omar afdalu min njuga xëri tey jiitu danaa la Omar Jóob Omar moo gën njuga xëri moo ko tagg xasida am da limat xad malaka riqaaba ba mu ko taggee suñ ci ba dafa simmi dàll yee sànni ko na ko noppi lu ma feeñal dàll yooyu sol naa ko maa ngi amee woon tànk bi metti ba ma ko solee laa koy yëpp tànk yi dem naa ba gis dàll yi sëñ Aliou Diouf mi sëñ Tuubaa ne ko Aliou laa la tuddee mu ne ko jaayante na ma ak yow jaayante Seydina Ali bëgg la fa taxawe nag bëgg bu ëllëgee ma taxawe ci yow taxawaayu Seydina Ali te xam nga nijaayam seen tañoor waxuma la jébbalu sëñ Aliou Diouf làmbaay rek mii def jarbaatam waaye jébbalu sëñ Babacar Ndiaye cargaan sëñ Mamar Maana Mbay rek daa indi ay conséquences ca tund waaye la gën a doy waar mooy sëñ Aliou Diouf Lambaye bi mu ñëwee kon daan wax biram ndee la moo jébbalu ci sëñ Aliou Diouf Lambaye te moo nekkoon conseil technique ba teñ tañoor moom mu soppi aw turam ci biram Diouf tudde ko Ibrahima Diouf léegi nag loolu moo gën a kaan kii doon bañ nag ko jébbalu far conseil technique am jébbalu mag ñi jaayante ko mu woo leen sëñ Aliou Diouf Lambaye la jëkka woo ak sama jarbaat ma bëgguma laa faat waaye ndax mën ngaa bàyyi sëñ Tuubaa mu ne ko xalaatuma ko sax bañ biijoo mu dëgër bopp mu fat ko ci roq jël paaka taqal ci deret na ko nag na nga noppi Babacar Ndiaye cargaan la ñuy bëgg a woo bu ñëwee na nga noppi rek ba sëñ Babacar Ndiaye ñëwee nuyoo ñu ne ko Aliou Diouf moom dem na moom paaka baa ngi nii léegi nag yaa ci topp weddil sëñ bi baa nu faat mu ne leen xalaatuma ko sax ñàkk sama bakkan moo ma gënal weddi ñu fat ko ci roq na ko nag ku dëgër bopp nga waaye na nga noppi Mamar Maane Mbay mais di ñëw nag bu fi kenn yëngu bu ñëwee na ngeen xam nga fi ne waxi sëñ Moussa Ka jooju mu naan ko da ngay kàcc ji du da ngay kàcc ci kii la mu ko wax mooy ba mu sëñ Mor Maane Mbay ñëwee dañ na ko Aliou Diouf faat nañ Babacar Ndiaye léegi yow yaa ci des mu ne leen kàcc ngeen ñooñu faatuwul ñooñu kenn faatuwul ci
tontu na tontu loo xam ne damay wax ne tontu loolu kenn ko tontuwaat muy sëñ Tuubaa ndax dañuy wax ne afdalul jihaad yi kalimatul haqq inda sultaanil jaa'i sëñ Abdou Khadir Mbacké wala sëñ Saliou bu ñu leen mësaan nettali lii dañuy wax ne ñooñu dañoo jaayante woon sëñ Tuubaa jaral leen seen bakkat ndax ka leen doon wax mën naa leen a faat mënoon na leen a faat waaye gëm gu dëgëral leen ci bàyyi nga gis lañ tontu ko ñoo lànk folle la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a lànk moo gën a yomb li nga wax te boobu am na ñoo xam ne ñemewuñu woon sajj seen i bët jëme ko ci moom sëñ Mamar Maana Bay mii la mu jaayante ak sëñ Tuubaa la mu ko jëkk a wax mooy adduna moom doo fi am dara du doom du soxna du alal si ne amul jenn doom ju doon sëñ Mamar Maana Bay nga xam ne moom adduna moom amul lu mu ci bëgg sëñ Aliou Diouf Lambaay sëñ Babacar Ndiaye ba ñu ñaanee sëñ Tuubaa na ko dañoo bëgg Lambaay l'islam tàkk fa sëñ bi dana leen dafa mel ni da ngeen a bëgg ku dem ci biir géej bëgg fa tàllu sib ba mu jébbi ba sibbi ba jóg ci biir géej ñu ne ko ay Mbàkke yow mën nga loolu ba fa jumaa ja noppee ba sëñ Abdou Khadir Mbàkke julli di ko ci la waxee waxam ji yéeme jooju ne ngir la fa xew te jàppoon nañ loolu dam kon loolu pas-pas la boo xam ne mag ñi amee woon nañ ko di ko doxee sëñ Amar Diop mii ma la waxoon léegi nga xam ne dañuy wax ne ñi xam nga dañuy Cheikh Ibrahima Fall ñeent fukkeelum jébbal waaye looloo indi ñenn ñi di wax sëñ Omar Diop ñeent fukkeelum jébbal ndax ba mu jébbaloo sëñ Tuubaa na ko tudde naa la Omar dana ko fii nga ma toll bi ngay jébbalu fa la Seydina Omar ibn Khattab tolloon ba muy jébbalu ci yonent bi alayhi salaatu salaam loolu moo tax am ñuy wax loolu ñoom it sëñ bi da leen a tegoon ci yoon woo xam ne mësunoo am bànneex bu neex daanañ leen dóor di leen dàq di leen génn seeni kër sëñ bi di leen bàyyiloo xel ci saxaaba yi bari waa na lu mu daan baamtu lool lil fuqaraa muhaajiriin alladhiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaghuuna fadlan min llaahi wa ridwaanan ngir di leen xamal saxaaba yi la ñu dajoon ci ay coono ak la ñu jànkate woon ci ay tartar loola yi la muy metti metti nga xam ne doyadal gën leen daan doyadal ak suufeel gën leen daan suufeel sëñ bi moo leen daan xamal ne muñ leen rek doyadal yooyu ak di saxal seeni pas-pas di ko dëgëral fu ñàkk ñu génne leen fa ñu xat daawunu am lu ñu lekk ba rek ndax mag fii ci mag ñi daanan egg ci di wéex ab jànji waxi ko ba mu xóot ñu sotti ci suuf tam-tamal ko ba mu dër ñu fexe ba am ñetti tibb wala ñeent yu baax galax di ko ndox ngir mën a dër daanañ leen jox nëbi pepp yoo xam ne buñ ko ku ci am nëbu kepp ci béeru setal ak ndox lan lay jox nga naanaat def nañ ko bi ni sañ ci Touba def nañ ko ci béréb sàngam def nañ ko ci béréb sàngam ci béréb yoo xam ne xiif bu tar bu metti def leen di gaal te moo ne la ci gën a metti mooy sëñ bi moom xam nga ne daawul nelaw boole ci mooy jiite ca jàkka ji da ngay xiif ba noppi te bu noddee nga wujj ndax sëñ Moulay bu sa nee na yaqumu layaali raki'an ba'da sawmihi yusalli imaman bil balaa fina saj waaye yëmut ci lool du yem ca lool ndax koo xam ne bu ñu noddee lu ñu gaaw nga wuti jàkka ja kenn du mën a tëlee ba doo wujj te moom tawat du ko tee wujj ci jàkka ja sëñ Maxtar Penda Jeng nee na am na bis ci gànnaar sëñ bi dafa tawata ba mënta xàmmee penku ak sow loxoom su mënu ko yëkkati ngir di sawi tawat yërëm ngir ko ci yërëm egg nañ ci di wax ne bu ñuy nodd nañ ko nëbbu nodd gi te jiital ko jox Sina Abdullah waaye nee na buñ noddee luñ gaaw dañuy fekk Sëñ Tuubaa ci kanam jàkk ci mu ne leen bokk na ci tawfiix ji ma yàlla defal mooy bu waxtu julli jotee suñu borom day teggi natt bi jox ma kattanoog ñaar fukki at waxambaane ñaar fukki at juróom waaye bu waxtu bi jàllee nag bu natt bi doon téeméer da ci dolli beneen téeméer muy ñaar téeméer nga xam ne natt bi day gën a duubal te gën a tar ci moom waaye sëñ Moussa Ka nee na mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu ci du juuyoo boroomam baa mu xëy fàtte waatu ku mel nii di yare lii nag am na loo xam ne kenn ko sëñ Mbàkke Buso daal di wax na bari waa na guddi yooyu nit ñi dañuy nelaw bay yàndooru muy jàngal Alxuraan fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tarkiir wal kawnu naam kadaka ayaamun shaqa naafiu aatisa wa yut'amu multasim wa husayn bis yoo xam ne day tàng nit ñi mar mu jël ndox ya gën a neex di leen jox ba noppi moom di wéyal di woor te ci biir ñuy ñëw ci moom it am na ñooñ bu ñuy ñëw ci sëñ bi dara rek jëbbuloo ndiwu leen woon moom dañoo ñëwoon di seet ci kii ku mu doon rek léegi coow leen mbooloo mi ñii doon natt ci seen xam-xam ñun doon ñii doon nit yàlla ndax sëñ Ahmadou Fa Jama ñang borom kër ñang ba ko sëñ Tuubaa ne Ahmadou kaay jébbulu dana ko lu may jébbulu man bu ma nekk sama njoowaan gii booy dayaale ak yàlla maa ngi koy dégg sëñ bi ne ko déggub dayaale da am na solo waaye fekkee ko nag moo gën a wóor te jaayantee koy may bis bi ko sëñ bi ne doxal julli ak ni mu nekkee borom xam-xam ba mu jiitee mënta tari Faatiha sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko li fi yow ba nga gis ko ma bàyyee la ko wala ma dindi ko ba mu set def ci lu ma soog mu ne ko Mbàkke loo ci def moo gën sëñ bi ne ko li fi yow ba nga yëg ko xam nga ni mel fi man
mu ne ko déedéet mu ne ko ni sebetituñ cox noonu rek la mel ci man te sëñ Ahmadou Fadiama dem na ba ñu bari bu leen sëñ Tuubaa gërëmee da leen di wax dem leen ci Ahmadou Fadiama nekk mu dolli laat leen ngir ay daraja ak ay maqaama yoo xam ne am na ko ci suñu borom ak fu mu toll. jaamu googu ñu doon jaamu yàlla it dafa am lu ñu doon xaar ëllëg suñu xam satu jaxate mi nga xam ne ku ne xamoon na ak taqoom ak sëñ Tuubaa dafa am bis ay kilifa ñëw di seet si suñu am satu jaxate wax nañ sëñ Abdou Lahad ak sëñ Jatara ñu daje fa sëñ Abdou Lahad laaj sëñ Jatara na ko waaye yow loo fi wut mu ne ko damaa bëgg ku ma waxtaanee ci sëñ Tuubaa seeblaan na ko looloo ma fi indi ñu ne ko nan dañ sëñ am satu ñu ñëw fekk sëñ am satu di jàpp ñu ne ko dañoo bëggoon ku nu waxtaanal ci sëñ bi sëñ am satu jaxat na leen xanaa kon ma yeggale njàpp mi te julli ñaari rakka yoo xam ne dama ko baaxoo julli mënu ma ko ñàkk julli ñu ne ko kon bismillah ñu ngi lay xaar sëñ am satu ca biir jataay ba bam ne leen ma eggale njàpp ma da caa dolli na kooka day xanaa kooka day ba mu tàmbalee kooka fa la nekk ba tisbaar muy wéyal ba tokkusaan mu ne leen dañ leen julli ji nag kooka day nee na ma woon kooka day nee na ma woon ndax dañuy wax ne tem-temu mus sëñ Tuubaa borom kës bu loxat yi nee na man daaka taxma xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa ma yaxwa lu mu mën a doon ci adduna boo ko musee ba taqamtiku ko boo musee sëñ Tuubaa loo si xati yàgg ngir la muy sax mu naan kooka day ki war a julli ci ñaari rakka far faat nag waxtu farata safar kooka day ba julli tokkusaan mu ne leen lu leen julli ji nag daal na leen man xam satu ñëpp a ngi naan damaa ragal yàlla te bari xam-xam ma bëgg leen a wax nag loolu li ko waral daal na bis ku tedd ki dafa ubbi ci njéeréem yam ci man na ma xam satu mu ne ko Mbàkke mu ne li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara daan na njëbbal yi ak taalibe yi ak alal yi bëgguma ci dara sama bëgg nag xëjut adduna daan na sama bëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam bu sama sang ba wàccee de yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ma fàttali ko wax ju ma ko waxoon ci adduna ci antal karim anal xadim ba mu jox ma drapeau ba ma war a rammoo sama taalibe bu nekk mën a taxaw poñe man nungu drapeau ba ramm tamit dëgg loolu mooy sama bëgg sëñ am sut neen loolaa ma yóbbu woon ci du ma nungootee faat waxtu ngir jaamu yàlla ndax bëgg a jëfal sëñ Tuubaa dara loo xam dana leen dimbale bu ëllëgee wala fa ñuy jaar nañuy xamee li sëñ Tuubaa di bëgg farlu gëm leen di may ci sonn yi ak farlu gëm leen di may ci guddi yi war ma jooju moo amoon ci moom it ba mësunoo koo tudd mukk ci jàppul menn mag mu ci daan tudd sëñ Tuubaa ci jàpput amut ñu bari ci mag ñi sax daaw ñu tudd tur gis nga tur yi ñuy wax Xaadimu Rasuul mag mu ko ci wax mu amut ñii borom la ñuy wax sëñ Balla Fally Dieng borom la daan wax mbërëm yàlla mi sëñ Ahmadou Fadiama ñang ñii ku baax ki ñii ku tedd ki ñii yaaram bi ñii kooku waaye daawuñu jaar ci tur yi te koo ci mas a wax sëriñ bi te jàpput day daw ba yorum njàpp door a dikk wax ceeg yow waaye daw ñu tudd te jàpput loolu misaal nañ ci Cheikh Ibra Fall ay yoon yu bari yoo xam ne bu ko sëñ Tuubaa masaa woolu sëñ yaaram mbay lay jox seta la mu ànd ak sëñ yaaram mbay sëñ na Samba Ndiaye waxe bu ñu doxee fukki jéego Cheikh Ibra Fall day taxaw na ma Samba Ndiaye wax yaaram mbay loo leen wax ñu ne ko tedd kee la woo mu ne alma seta la buñ ko joxee mu jàpp doxaat fukki jéego ma Samba Ndiaye wax yaaram mbay loo leen wax ñu ne ko Fall ku tedd kee la woo mu ne alma seta la day mujj ne leen ma yaaram mbay ma Samba Ndiaye wax turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq leen ci gémmiñ ngir bànneexoo kan bànneexoo turu sëñ Tuubaa ak xam ko ak wakar nga xam ne dañ ko koy wakar nga xam ne daw ñu ko nu nga tudd maam Serigne Sylla Touré Ndoulo mii mooy bàyyi sëñ Mahmoud moo xas ni sëñ Ibrahima Diouf al-Mashari def ni la def xasida yu bari la way sëñ Tuubaa am na ci goo xam ne adaba qalbuka hubbul hibbi ya sanada fa hubbu hibbika yanqu hubbakal walada yooyu la cay wax sëñ Tuubaa maam Serigne Sylla bëndeel na sëñ Tuubaa fanweeri kaamil ak ñett bés bi ko sëñ bi wooyee ba mu ñëw dane ko jëf jii nga mënoon jëfal sa jëfi bàyyi la sa jëfi bopp bu subaa nga ñëw ma wax la ko maam Serigne nee na bi ma demee ba xëy di ko seet romantique génn jëm ma ñëw mu ne ma amul koo romantique la ko axamte mu ne ma Jibril alayhi salaam moo ma doon wax ci li nga may jëfal sama borom nee ne li may jëfandikoo ci dee ko togg taalibe bi maam Serigne jëkk am sëñ Tuubaa ko jox boobu mi ngi ci daara ji sol mbubbi foxoye di bind muy taq waaye ñu xam ñoom pas-pas li ma ci jubloo nekk mooy bis ci turandoo la rek dox na déggu ne ca tukkuur ba déggu ko naan sëñ Tuubaa mu tiit ba daanu ci kàmb gi maanaam déggu ko naan Serigne Touba rek mu tiit ndax tur wi ba tax mu daanu ca kàmb ngir ñoom xam ngeen xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fañ ko tegoon ak waggar goo xam ne nit waggaroon nañ ko ak màggaay goo xam ne màggaloon nañ ko Cheikhul Khadim noonu ñu meloon nag
ci seen diggante ak sëriñ bi ci ak bëgg mel ko ci ay melokaan nga xam ne fu nekk la nit di bàyyi ko di ñëw ci moom noonu la ñeneen di mel ndax wax naa la ne ñii ñëw ci moom dafa bari ku ñuy wax sëñ Modou Diouf Ngoy ay létt la defoon ab seexu séeréer la fi ci Bambey bari na kilifa yu xam ñu aju ci ñoom ay waa këram yu bari xam na leen keroog bi mu gisante sëñ bi dana ko loo doon mu ne ko selci gi mu ne ko luy loolu mu ne ko mooy koo xam ne daal bu ko neexee ne yàlla si na taw mu taw bu ko neexee du taw mu ne ko defal ma gis nee na mu tàmbali yàlla si yëngu na rëg-rëg sëñ bi ne ko defal mu def dara mun mu ne ko mbàkki yaa ci teg sa tànk bi nee na fajataay ba la ma sëñ Tuubaa wone àjjana ak sawar na ma gis nga lii nga nekk boo ko bëggut fa la nga jëm nee na sawaree bi def boo ko bàyyee te jaar fi ma la jaarale nag fee nga jëm muy àjjana mu lettu mu dindi lett yi wattu jébbalu sëñ bi ne ko yaa ngi door a mat si lit sant yi gën a demal fa ñoom di leen jiite kori ak tabaski ba léegi nga jiite na àjjana te ñooñu dimension yéen am ak fa ñuy toll ci seen borom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mu Ibra Kumba Sill xam nga ne pour jaaxal aaru sëñ Tuubaa mos na koy xool ba yàgg mu ne ko Ibra Kumba Sill ku la jàngal aaru mu ne ko sama baay Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ne da wax ne ay maqaamay góor yàlla yu bari la dajaloon te xaadir la woon moom Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi sëñ bi jógee Sano si borom loolu lu siiw la luñ daan nekk li ci bor boobu mu amee woon waaye lan cay jubloo rek mooy dafa mujj di wax sëñ bi ne ko cheikhun bihi unilna kulla makrimatin hatta bihi ghabitatna ahlu baghdada wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada di jàngale naan laa tatlubanna min siwaahul fadlu sa taabin fal fadlu min ghayri qad kaana masluban ak fala taqisu bi saadatil wara karama sëñ Mame Balla ko waxoon waaye dafay leeral yoon woo xam ne ca ñami jàngale daal di wax nag ne nun ñii am nag sëñ Tuubaa de sëñ Tuubaa dañoo tànn ndax ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru ba yii amee nag ku ñëw fi moom ñeenti àndaar yi la la sëñ Tuubaa di doyal loolu la Cheikh Ibrahima Diop al-Asr masra man laa ba xaqan bihi ta'tihi arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwanun wa asrar yenti dab yi nag ku ko mës a doyal am na agresseurs yu lay dogale muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan waaye nee na bu la ko sëñ Tuubaa téeñalee ba noppi wa zaayalatu alal a'daa'i arbaatun suu'un dalaalun wa ixwaa'un wa garaar waaye saa yoo ko masaa yanu keppaar booy toog moo lay jaaxal nee na boo yanoon ndab yi la sëñ Tuubaa yan nag yaa ngi egg ci keppaaru wa kaana min fadli mawlaana al-karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwaarun wa salaam te kon xam nga fa mu tolloon Cheikh Ibrahima al-Mashari ak fa mu nekkoon waaye teewul gis nga melokaan ba muy ñëw ci Serigne Touba ak la muy jox Serigne bi ci ay dayoo ak xam nga muy xam kan mooy Cheikhul Khadim boo xoolee ku mel ni Serigne Mouhamadou Diaw Pakha sultaanul arifin loolu ci daraja ci maqaama ci rëy sëñ Touba mas naa wax sëñ Modou Diaw Pakha na ko kan nga xam ci kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi sëñ Modou Diaw Pakha na ko man dana ko kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi mu ne ko man sëñ Modou Diaw Pakha sëñ Touba na ko ku ne la moom nga mu ne ko bu la neexee ma doon ko def man ak li mu amee xam-xam waaye dégg li muy wax ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa lada zal arshi xayru wir bëgg sëñ Touba rek moo leen di wammat ci lépp luñ mën a bëgg defoon ko muy seen wir deg seen lépp luñ mënoon am ak daraja yéen am ca biir nag yoo xam ne doo ko mën a leeral sax ngir tolluwaay boo xam suñu borom jagleeloon na leen mag ñooñu nga xam ne moo xam fu ñu ci mën a bàyyi ko ak kuréel yéen doon ak sañ-sañ yi leen yàlla may baatin bu fees ba ñu bari la woon xam-xam bañ amoon am na ci jëmm ju siiw ju ràññu ko fi ne joo xam ne mas naa wax ne xam-xam bu doon doomu guraa ŋàdd na kama jàngal benn man benn am ku ne ko nag bala ngaa yegg foofu da ngay seeti Sëriñ Tuubaa ndax lambi xam-xam la joo xam ne moom ndax Sëriñ Tuubaa moom du bëre daana wax Sëriñ Ahmadu Mbay bëgg na ko seen waa ji waroon nay bëre sëñ Mourou may bëgg Sëriñ Tuubaa daana ko wax seen waa ji waroon nay bëre ndax nu ne nit da ko daan bakkoo fi wetam ñëw di ko woon fa nga toll waaye moom du bëre nee na ba ma ñëwee fa moom it ca la demee ba wedam ci xam ndax fu ne lañ daan seeti Sëriñ Tuubaa ñii dañ daan listixaar dara ci seen xel wax ne bu ma demee mu tontu ma nangam
ñii dañ daan wax ne bu ma ñëwee wax ak moom ci nangam mu tontu ma ci nangam kenn ku ci nekk fa la ngay tontu la ngay xalaate boo ñëwee bëgg a wax rek ca loola la sëñ bi daal di jëkk a tontonte ak yow wala ci yow ci loola lay jëkk a waxante ak yow. léegi-léegi nit ñëw na ko nangam laa bëgg mu jàngal la yoon wa ngay jaar wala nit ñëw na ko nangam laa ragal suñu am sutu jaxate mi mas naa toog fi moom ba yàgg muy sotti ay rongoñ sëñ bi ne ko xam sutu ana lii loo ci jublu mu ne ko ragal bàmmeel mu ne ko mat na ko de mu ne ko waaye nag yow rek laa fa yaakaar mu ne ko mat na ko ñaari mat na ko yi ngir xam nit ki ni muy war a xalaate yàlla boromam ak ni muy xalaate yoon wi mu war a jaar ba egg ca fa muy wucc ñii bi ñuy dem ci sëñ bi seeni tool lañ bàyyi seeni njaboot sëñ Balla Fally Dieng ba muy dem ci sëñ Touba daa bàyyi léppam ñii dañ lay jàppe ko dox ba muy ñibbisi aw yat képp la yoroon akum mbalaan dañoo mujj di ko reetaan naan Balla Fally ñi nga xam ne tukkeem bu yàgg bi indaale wut lu mooy aw yat ak mbaj waaye la tax defaru sëñ Touba yéeme mooy day mujj moom dëkk yéen moomoom ak ca yoon moom ko moomee ya ca xew day mujj ñii jóg fi mu moom fii ñii jóg fi mu moom fii xam ngeen ne kon day dem ba mujj tund yam féete woon yépp mu yilif ku dem ba sëñ Touba di wax sa defaru di wax sa mën a defar ngir pas-pas boo xam ne nii amoon nañ ko ak tolluwaay boo xam ne am nañ ko ci seen diggante ak Cheikhul Khadim ñooñu nga xam ne it dañoo amoon dayoo yooyu nga xam ne da ngay Cheikh Ibra Sarr Njaañ seen pas-pas ya xool sëñ Massamba Diop Sam nga xam ne sëñ Massamba Diop Sam wax na ne bu teeloon a gis sëñ Touba du jàng dara moo jëkk a dammal ab gopp sëñ Touba sëñ Massamba Diop Sam moo jëkk a dammal sëñ Touba ab gopp ndax bu masaa dooj sëriñ bi da koy wax ne ko maay bay sama sas bayaale sama sas ngir pas-pas ak tolluwaay boo xam ne amoon na ko ak daraja ju nekk sëñ Touba jagleel ko ba bis bi muy ñibbi aljana ak ya ca xew ci bëgg gi mu bëggoon sëñ bi rek la mu koy jariñ te moo ne ñoom koo ci masa gi day tiit xool sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws nga xam ne sëñ Touba moo mën a boole lu ne Cheikh Ibra Fall moom du julli du woor sëñ Rijal Seck du julli du woor sëñ Rijal Seck mag ñi mas nañ koo booleeg sëñ bi ñëw na ko Rijal Seck mii de du julli du woor sëñ Touba woo ko ba mu ñëw mu jëlu setala jox ko der ne ko del julli mu bokk wala def ko xaal mu topp penku sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko doomi soxna lu mu def dañ ko war a laaj ndax borom yi xam-xam lañ moom ana lu dox si digganteeg julli ak si digganteeg woor mu ne ko damaa gis ne nag jataay bi jant bi fi muy fenke ak fi muy soye li fi jataayu koor ak li fi jataayu julli ab naflaay la te man sama yaram bii dama ko iñaane ab naflaay ngir fa mu toll moom ndax moom jàpp na ne bu toogee di julli mi ngi noppul sëñ bi ne ko doxal ca naaj boo demee nga liggéey fag weexal ñu wax ma sa tawat man ahmadu ku ma lekk weexalam faj tawat waaye ndax nag ñëpp lañ lekk ñëpp la sëñ bi jot seen weexal ndax booy roy nit da ngay nit ba xam yow sëñ bi jël na sa mbir wala jëlu sa mbiram de daraja jooje mu am toll ko ci yàlla ak maqaama mañ am te teewul ñoom jamono bu nekk tiitaanga jëniy tiit ci seen diggante sëñ Touba ndax melo wu nekk la sëñ bi di dikkee ci ñoom yu jot yii yépp amutoon jot ga ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jóob Njaañ nee na damaa dégg bis ñu ne sëñ Touba ubbi ne ca njariñ ma ne naa siyaare ji ba may agsi bay ñëw ci bunt bi maa ngi fekk rang gi bëkk néeg bi di baare naan juróom-ñetti fukk la wax nee na juróom-ñetti fukkeel ba mooy man loxoom ci sama dënn la ko teg nee na ngir ñi jàpp ne sëñ bi daa amoon jot nee na mu ne juróom-ñetti fukkeel ba mooy man sëñ bi jël loxoom ci dënn bi nee na ba may jàll mel na mag wax ne kii ñëw tey rek bëgg a dem man def naa fi ay bis mënumaa gis sëñ bi nee na ma dellu ginnaaw na ko ñëwal jàll am ñu naan gis sëñ Tuubaa de xaw ma ku koy maye yow xanaa yow rek yaa koy def nee na ñu rit bi di daw ca keesi wuti sëñ Tuubaa fa mu nekk ba ñuy agsi nee na sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk nee na bëkk néeg bi sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk sëñ Maxtaar Jóob moom maye woon nee na bëkk néeg bi dawaa dikk ubbi buntu bi ne ana sëñ Maxtaar Jóob mu ne ko maa ngi noonu kaay wuy ku taddi nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Jóob ma dénk leen te yebi leen wax ju gàtt ma dénk leen te yebi leen mel na mag nee na ma yàgg naa ci ginnaaw sëñ Tuubaa waaye musuma ca dégg lu may iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gee wala ju ci ngir ay wax joo xam ne daw bari ci ndax ragal goo xam ne ragale woon nañ ko ak xamoon gën xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fonk goo xam ne fonkoon nañ ko ak wóolu goo xam ne wóolu woon nañ ko sëñ Tuubaa
te ku ma sa ñëw ci moom it ci ñooña xam ngeen ne sëñ Mouhamadou Lamine Gaye moom mu ma la wax daana wax ne sëñ Tuubaa de bu woote woon sabar ku wujjiwu dem sawara waaye man du ma wujji ndax saa kër sunna laa ko sance ñagoo ko sariya ku ko ñëggat yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine Gaye boole wala ci bopp ci nungoo féete ci ak taral bés mas nay dox ba yàgg ànd ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall arankat daan na gisul taxaw daan na mag mi xam nga lu ma tax a taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko bu fi jëm ak bu ko fi jëmi bis penc nga waaxu du ñëw ñu ne la bu lakk wala nga jàpp ci loxo nit bëgg mu ñëw ñu ne la bu mu ñëw nee na boobaak léegi lépp lu ma mosati taxamti ko sëfut yàlla ma yàbbi ko mas nay siyaari bi sëñ Tuubaa njaareem dem ba ci yoon wi dërëm bi mu yor fi mu toog di jàpp dërëm ngor bi mu yor wan mbaam rek la daan wan daana wax ne yilif adduna bépp ak taxaw ci buntu kër yëpp di yalwaan ñoo yem ci man borom daaru mox ci mi daana wax ne ku ma sa ñëw adduna ku nekk boole na yàlla ak leneen ba mu des Mouhamadou Lamine Gaye mësta boole yàlla ak dara fa mu toog di jàpp dërëm ba wadd ba mu demee ba jub njëriñ fàttaliku ko wàññi ko waat ñëw ba fekk dërëm bi fi nekk mu fekk fa mu ñaari dërëm sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ne bu ma jëlee bii du ma xam mooy sama bos bu ma fi bàyyee bee du ma xam moom naa fi ba ñaar yi bi mu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa na ko damaa yoroonub yóbbal doon ko indi waaye dafa ñëw ba ci yoon mu wadd muy ñaar ma dem fekk ko fu muy ñaar xaw ma ci moom mu ne ko santal yàlla Mouhamadou Lamine Gaye santal yàlla genn fett googu la seytaane deseeloon ci kaw suuf kon naka la ab télé bi def fa rekkal feb jàmbor wala portable bu jàmbor def ca poos naan ñi xéewalu sëñ bi ñoom daawuñu dox noonu xoolal dërëm bi nga moom mënoon naa jël benn bi rek ne bu mu muumut bi fayee ko bi waaye ñëw julli si ci jàkka ji rongalaat portable bu jàmbor wala nga dajeeg loolu léwut doo waxe nga ne lii moom xéewalu sëñ bi ma ko jox ñoom daawuñu doxe noonu ñoom mësuñoo ngeme loolu sax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii benn yoon rek la ma sa génne jëm ci jàkka ji gis góor ak jigéen gu taxaw dafa yëkkati kàddoom ci kaw wax ne ba ma mësee dégg ak mooy yàlla ba léegi tey laa ko mës a gis mooy yàlla góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne ba ma kooku bu ñëwoon ci jamono day seey sëñ Mouhamadou Lamine Gaye bu ñëwoon jamono ji dem Dakar day ruy Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ruy gis jigéen góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne mooy yàlla moom dama ko daan dégg waaye tey laa ko gis te xoola ñoom lañ amoon ci sëñ Tuubaa ak tolluwaaye yan amoon sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mii li tax sëñ Tuubaa ñi ko topp yéeme moom jàppoon na ne sax mooy borom jamono sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon na ne moom mooy borom jamono ngir fees ak egg ci yàlla ak bari xam-xam ak daraja yu bari ci moom waaye mujj takk kaalaam ci baatam rek jox boppam Cheikhul Khadim te ay ngëneel yu baree bari yu daje ci moom ak may yu bari yoo xam ne yàlla jagleel na ko sëñ Mouhamadou Lamine Gaye nga xam ne ak jege sëñ Tuubaa ak sës ci moom ak sëñ bi wóolu ko ci ay secret yu bari yoo xam ne dañ ci daan jëflan ak di ko waxtaan noonee mu meloon nag ci ak jaamu yàlla nga xam ne lu mu tar-tar ak nu mu mën a mel ak jamono lu mu tar-tar ci moom te du am kumpante it seen relation ak Serigne Touba dawul dox dañu daan connecté mi ngi mel ni ki amee internet bi mu connecté dafa am lu leen daan boole xam nga dafa am toujours luy boole taalibe bi ak sëñ bi ñun ñëpp mën nañu maase ci am ay portable mais bu ci amul ab piis dee su la jot doo joti man gisaguma ci portable boo xam ne dana rafet lool waaye du am nag aw kàcc ba noppi ngay jote ñu di la jot te ci biir bi nga abonné ba noppi mooy bokk ci murid gi daa am lu lay tax a bokk nag muy pësief loola crédit yi lay doon mag ñi loolu lañ amoon mag ñi daawuñu mag ci crédit pësief fuñu ma sa toll dañ daan connecté sëñ bi buñ ko masaa woo benn yoon nag mu ñëw waaye gis nga jamono da ngay gis fukki junni nit ñu dajaloo ci benn béréb jàngi xaside jàng alxuraan sëñ Tuubaa sëñ bi du dikk bi ko def mooy amuñu réseau connecté wuñ parce que ci biir xol yàlla am leneen lu ca def mag ñi nag dañoo selloon ñoom dañ daan dund loolu roxamaa baynahum xamoon kenn ku ci nekk fa muy teg ka ca def ak nam koy jàpp te daawuñu wane woo yëg gin am xoolal Cheikh Issa Diène nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almasen ne na xaasal mafaxira Issa Diène soo kërami tedd nga yépp Cheikh Issa dajale ko bis mas nay daajal sëñ Tuubaa ay néeg daajal na sëñ Tuubaa ay néeg foofu ci njariñ yoo xam ne am na bis bopp sëñ Tuubaa daa taxaw fi suuf di wax ak Cheikh Issa yor martu bi di daaj ci pont bi waaye ndeke daajut pont bi baaraamam lay daaj nga xam ne day tëj ci baaraam bi rek mais yëgul ne mi ngi tëj ci baaraamam ngir toqam ci gi muy toqam ci ku Cheikhul Khadim ak gis gi mu koy gis bànneex boobu neex na ci moom ba yëgul ne mi ngi tëj ci baaraam te martu baa ngi dal ci baaraam bi rek yëgul ne sax mi ngi daaj ngir xool gi muy xool Cheikhul Khadim ñoom yëg-yëg boobu ñu amoon ci sëñ Touba ak bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi woon nañ ko xel sëñ Touba ci mépp mbir moo xam ne amoon na wala mépp mbir moo xam ne ñëwoon na ci ñoom noonu la ñu tànn yëgee sëñ Touba noonu ñu meloon ci yëg googu ñu koy yëgit ak bàyyi xel googu ñu koy bàyyi xel loola daan na leen wommat ci la jataay ya di bari ci ñoom
nga xool ku mel ni sëñ Daaru Xasan Njaay sëñ Daaru Xasan Njaay nga xam ne jàng alxuraan ak fanaane naafila doonoon mbiram sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko Daaru Xasan njàngaleem alxuraan nii de diirub yaa ngi koy saxoo da ngay yegg ci luy naaw lu mu wax danga ko dégg am bis sëñ Daaru fi mu doon jàppe fi la daanoo bañ ko laajee lu ko waral mu ne li ma sëñ Tuubaa waxoon moo dikk yaari pitax yii dañoo taxaw ci garab gi mel ni mi ne morom mi nañ wuti fu ñu fanaani mi ci des na ko bu ñu ko naree wuti nañ dem ci garabu Daaru Asan Njaay mii di jàngale alxuraan ma xam ne lii mooy la ma sëñ Tuubaa waxoon ci boo ci saxee da nga dem ba luy naaw lu mu wax danga ko dégg sëñ Daaru Asan sëñ Tuubaa mas naa wax ne kum ne ci sa ginnaaw boo muytu mu fakkastalu kum ne ci sa ginnaaw yi ne la wóoru la ngir njàmbaar moom sëñ Mamour Diarra li leen xamale mooy naafila guddi sëñ Mamour Diarra téeméeri rakkaa la daan naafila mook sëñ mi Yaasin Ummi Jeng sëñ Mari Jeng muy sëñ mi Yaasin Ummi Jeng mi téeméeri rakkaa la daan naafila da ko daan xaaj ñaari kaamil bi daan naafila guddi daana def téeméeri rakka bu ko neexee mu def ko xaaj kaamil bi naafila ko ñaaral Cheikh Ibrahima Fall mi bi muy wër sëñ Touba mutt fa Touré tërbiyee na fa ñetti at yoo xam ne ab kaamil lay naafila moom ñetti at Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne xaaj bu njëkk bi benn tànk lay taxawee téye benn tànk bi xaaj bi ci des benn tànk bi lay taxawee ba faj maanaam doonu koo xam ne dañ naan dafa ñëw nii rek bi muy ñëw ci sëñ Touba yi fekkoon na fa ay organisation yoo xam ne ñii daanaan bokk ak moom añ di ree ñii bokk ak moom lekk di waxtaan lu ci nekk daanaka ban ñëwee ak ay lañ koy def kii mooy bokk ak sëñ bi añ tey kii mooy bokk ak moom reer bu subaa kii mooy bokk ak moom tëdd ci néeg bi duñ bokk lal bi waaye lal bi maanaam day bañ géléñ ñi giim ki koy fedd biñ koy def tur ba mu ak ci Cheikh Ibra Fall bi ko sëñ Touba jañee raxasu mu ne ko ndongali bismillah da koo naan sëñ bi defe ne dafa mar mu ne ko ndongali jëla setale mu ne ko bokk ak yow ndab nag lenn ndab di xéwlu day mel ni yàlla wàccoon jamono ngeen bokk ndab di tàmbalee jàngale ko ab yoon wi ñuy jox sëñ bi loolu lan ciy jublu nag mooy wane du tëdd ci néeg bi bu sëñ bi ne ko jàll ci ji bu nekk ci bit boofu ay bëti woo moom ba fajar du jóg te bu taal bi giimee mu dugg ci biir téngawaat giri ñi delluwaat te bu xëyee dem yalwaani boole ko liggéey te xoola ku mën a taxawee ab kaamil di ko nafila te ku rek xam fi mu tolloon ci dimension ci xam-xam waxuma la côté boobu waaye côté beneen bi boo xooloon archive nationale am naa ci archive yoo xam bu ñu lay jàngal kan mooy Cheikh Ibrahima da ngay wax kii nan la nekke woon bii intellectuel nekkuloon rek nag koo xam ne dafa ñëw rek nii dafa xam yoon yi fi mu doon jaar ak fi mu tegoon càkkam melokaan woowu mu amoon ci digganteem ak boromam am ko ci digganteem ak doxin wi dara du ca manqué ngir ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa am benn dayo boo xam ne moom nga am ndax ki leen di leen womat dafa xam fi muy jaarale sëñ Bay Jaxate da ko wax ne ko moom sëñ Tuuba ndax du womat kenn ndax te mooy jële ji dana yaa set weles mësulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir yàlla man mii taq bay tuubi defoo lu bon mësulaa def benn bis lu warut te waa judut yow def na si def lu muy tuubi kenn mës la jox yàlla xaqam benn bis ndare yow giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi yaa xëy na doom ngirum yonen bi tey wéy ba yegg rëkk nga del ci yóbbu koy tuubi moo tax ku wuuteeti ak yow kooku am tu lu yiw mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi koo xam ne kon du def lu juuyoo ak lu suñ borom mësta mayit nit nga toog fi moom di waxtaanee adduna wala nga toog fi moom am mbégte nangam mas naa dajale mag ñi bis ci njëriñ ne dama bëgg ngeen jàngal ma xasida am ku bég ba ree mu ne dox leen ba ëllëg tey fa dugg na ci mësta nungu lenn lu ree rek ngir am mbégte mu ne dox leen ba ëllëg te tey day mel ni kon bu lu ambiance ba gën a xumb riir ma gën a am tàcc ak tarxole yi gën a neex ca la ñuy gën a amee ak yëkki te ki mënta maye loolu ca gànnaar ma sam na wax mag ñi ne leen ne ca la la neex di def la la neex di wax la la neex ba faat yow mal xiyaam nga di ma wër bëgg ma ramm la ma di la wër ngir bëgg laa ramm yàlla xereñ na ba duñ gise ñoom ci tiit lañ daan dëkk mel na mag am na ku ne ko xanaa yow di sa xel war naan dal mu ne ko ndax la mu ne ko kullu muridin mu ne ko dama xam ca laa bokkam déet sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombul la yombay nga wax murid dëgg laa te doo murid sëñ Bay Jaxate mi sëñ Chouaïbou bu Mbakke nee na bala maa gëm ku ko gën ëllëg yàlla dalaa fay lu mu ko fayew kaar yi sax du ko daan def ci bët yi bu ma saa xool dara ba gis lu mu wër te gis day jël kaar yi def ci bët yi ak di ko toxaj ngir di xisaab bët yi ci xool gi mu xool loolu sëñ Bay Jaxate nga xool ko fi mu tolloon ak lim amee woon ci xam-xam ak li ko yàlla dégg waaye téewul ñoom dañuy xam kan moo nekkoon Cheikhul Khadim sëñ Mamour Diarra borom Cham mii di magi sëriñ bi buy naafila téeméeri rakk këram organisation ba mu fa naan def mooy bu guddee gàtt bi ñuy rey boole ko kere yi kenn du réer sëriñ
li gaa yi def naan nan dem gaaram place ndax xadara ba ku reer ne fa di waxtaan rek diw di jëwanteeg waxtaane nii déedéet sëñ Mor Jaara bu nit ñi ma sa xéwlu ba nopp kii danaan la jàngal alxuraan kii mu ne la jàngal xasida kii mu ne la demal fee di nafila ba la nga lekk ci këram rees nga door a ñibbi waaye lekk rek daal di frankulaayu añ bi de tey moom neex na wala reer bi neex na wala sëñ bi diw moom watam bi muy war fan nii moom noo ko gisee ah waaye defe nga ne mbiram leer na moom de yaakaar naa daa am ci mbir yu dugg léegi ngeen ne ca gaaram place ba ne ca seeni nawle ba addut sëñ mu dem nee na ngemeeg njaboot ak jaamu yàlla gisuma ci ku mel ni sëñ Mamor Jaara sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon te gis nga ba mu koy wax ci way ko nag daakab nu balla abibullahi aabiduhu muhyi layaali bi awraadi sunniyati te sëñ Mor Jaara moom jaamu gi mi jaamu melo ko façon yi nu jaamu egg na ba day mujj di wut fu muy jàpp ngir mën a taxaw dina fi la xanaa do mënoon naa doyloo yi mu am ci ay daraja yi mu am ci maqaama waaye mosu koo doyloo fu mu ma sa toll rek day gën a sonn ngir di jëm ci boromam sëriñ Madiba Sylla ku ñuy wax sëriñ Madiba Sylla moom moo bindal boppam moom ndax magam moo nekkoon Gànnaar mu bindu lettre sëriñ Tuubaa yóbbante ne ko damaa bëgg a ñëw foofu fi yow Gànnaar taroon na targo bis sëriñ Tuubaa mas naa woo Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti mi woo sëñ Modou Moustapha jox leen ay piis yi maylus ne leen waajal leen gan ñi nañ dellu ci dëkk ba ndax godd yi ak yuul yi ak matt yi bari na te sëñ Tuubaa dawul faxas du dàq aw yoon loolu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi nettali na ko nee na bis ci njëriñ sëñ Tuubaa tëjoo naa nun tëju boo xam ne fel yi day sam ci jëmm ji ba doo ko gis nee na bis nag ma di ko ko laaj ne ko waaw Mbacke ndax fel yi ni may matte dala lu dul matte mu ne ma ni nga koy yëgee ni laa koy yëgee waaye bu ma wokkutoo dinaa yëg bànneexu xesante bu booba danaa yëg lu dul yàlla bu ma wokkutoo rek dinaa yëg bànneexu xesat te bu boobaa dinaa yëg lu dul yàlla nga xam ne du yëg len lu dul loolu Gànnaar jooju ba mu taree ba sëñ bi wax mag ñi ne leen ñëw leen dellu sëñ Madiba Sylla mi daa ñëw wax sëñ Modou Moussa ne ko na ma dimbale bàyyi ma lu ko matt di ma matt lu ma matt te booba ndaw la waaye volontaire du toog ca Gànnaar bi am na bis boo xam ne sëñ Tuubaa faat waxtu la naroon def ndax amul lu mu jàppee amul dara den ñaari dërëm lañ yónnee sëñ Madiba Sylla mu ñëw yët ko sëñ Tuubaa mu ne ko amul koo dajal mu ne ko dajal naa ko naan mu ne ko jox ko ne ko nag ñaw yi defukaayu ndox yi dana ko Madiba xanaa ko amul ndox doo jàpp mu ne ko amul ko jëppul xanaa da ngay tiim wala nga doo julli mu ne ko amul ko naru ma woon a julli kon yaa ma tax a julli tey fondation jumaay Touba ji bari koy gerte yi ci jëkk a dem moo ko bay ci Siin juróom benn téeméeri bari ko yoo xam ne moo ko jaayante joxe ba bi muy wàccu liggéey laxasaay gaa ngi ci digg li bokk na ci baat bi mu jox moom sëñ Madiba Sylla bi mu tollee ci coono bëgg a wàcc ba ma xàmmee sama nday jor beeg sama càmmoñ bi musuma def lu ma astaghfirullah di fekk ba ma fekkee sa xàmmee sama nday jor bi ak sama càmmoñ bi musuma def lu ma astaghfirullah di fekk nga xam ne ñoom bu dee bu siratul mustaqim te la ñuy tege mas naa dugg ci oto sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek waxuma sëñ Tuubaa oto sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek ba mu wàccee fanweeri junni la yónnee na maa ngi koy jéggalu ci oto bi ma duggoon ngir barke tuubee ko ci oto sëñ bi ma dugg mag ñi taalibe gën amoon kenn lu sëñ bi ne na la ñu ne na la doomi sëñ bi dañ ko defoon muy sëñ bi mosuñu ko ngeme sax léegi nag sëñ bi yow da nga ci am ay parti da ngay ñëw jàpp sëñ bi rakki sëñ bi nga contre bi ko oppose naan dafa soof li may jaay mënu ma ko doomi sëñ bi moom la nga koy jëkkoo mooy sa bàyyi laa gëmman faalewu ma la mag ñi ñoom xameewuñ woon loolu mag ñi ndax soxna Fatou Dia da daan wax ne ab sëriñ ab seetu la kenn mës ta xees ñëw taxaw ab seetu di la ñuulal saa yoo toogee ci kanam sëñ bi da yëg ne sëñ bi normalul rek bu boobaa seeti sa bopp saytaane mën na la daawuñu ko wax mënta am daawuñu ko gisuma ko daawuñu ko wax nekku fi daawuñu ko wax xamuma ko daawuñu ko wax mënumaa def bu ma saa laaj dara bu ne nangam dañ koy wëri bu ma saa laaj kenn ci mag ñi bu ne woon sëñ moo af sa ñaan nit day génn ci biti sëñ moo ras ñu ne ko nekku fi am ko ne ci kees bi sëñ moo ras ñu ne néew am ko génn ci ëtt bi sëñ moo ras ñu ne néew dañ koy topp bu ñu doon dem ba jël saxaar dem wooyi ko Tamba yi dañ koy wooy waaye kenn du ne ko nekku léegi nag yow da ngay jege sëñ bi bu sëñ bi jekki-jekkee ne ana diw mu ne kooku du toog nga xam ne sëñ bi kooku mu du toog ma ngay téléphoné wala ma nga fee nangam nga xam ne yàqalante lañ daan def yéenante jàmm kenn ku nekk am loo yéene sa morom te la ngay yëg ak di ko am doo bëgg dara loo yëg ci sa bopp da ngay bëgg ka ca des am lool xalaat bu rafet boobu nekkoon sëñ bi xoolal diggal ci Cheikh Ibrahima Fati Cheikh Issa Dieng mi wax sëñ Mbacke Dieng borom daaru mos lañ ko tudde sëñ Modou Diop Paxa ñaata doom la tudde borom daaru sëñ Aliou Diouf Lambaye ñaata la tudde borom daaru sëñ Babacar Ndiaye Cergaan mii ma lay wax ba bi muy ñibbi aljana dafa wax ne sëñ Touba borom daaru la ma boole woon naa fi def sama njaboot dem feneen waaye man dañ maa boole woon borom daaru te nungoo gun ko ba bi muy ñibbi ci borom daaru la des ba bi mu ñeme aljana sëñ Babacar Ndiaye Cergaan ci borom daaru la des dañoo xamoon ni ñuy sàmme wóllëre
xamit niñ daan dundee ci seen diggante ak Serigne Touba kenn ku ci nekk am loo cay gën di yëg te loo ko gën a jege di ko ragal loo gën a jege Serigne Touba di ko gën a ragal daawuñu fot de kon te kenn ku nekk lam am da ngay am bis ku yor dara yéene ka ci def loola. ki mën a jël sëñ Mbàkke Buso mën a jël Cheikh Ibrahima Fall mën a jël sëñ Massamba Diop Samb buur siin ku mëndoo feen dib taalibeem njoxom moo waree ñëw jébbulu keneen defar yi nu sëñ Tuubaa la kenn mës am buur siin ku mëndoo feen mas na ko yónnee aw fas ku ñuy wax Abdou Khadir Aydara la ko yónni woon ba mu ko joxee keroog sëñ Tuubaa dafa woo Mbaaxaan Diop na ko Mbaaxaan sama xasida yi loo ci man mu ne ko asbil sutóor yi asbil umóor mu ne ko doy na loolu dong la ci man sëñ bi ne ko loolu baax na daal di jël kenn bu ñuy wax doomi baadoo la maa ngi jégalu ci doomi baadoo ndax yéen dañuy wax bu baadoo la jël kenn ci doomi mag ñi yéegloo ko ci kaw fos wax Mbaaxaan Diop na ko jàppal ci genn fos di ko daqal say jàng asbil sutóor yi asbil umóor mel na mag yuuxu na ko Mbàkke maa xam ni ngay defare fosu buur doomi baadoo la ci kaw doomi buur di ko daqal yow rek yaa ko man fosu buur doomi baadoo la ne ca kaw doomi buur di ko daqal yow rek yaa ko man muy daq di jàng asli sutóore ba asli umóore ngir xam defar yi mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim xam ni muy defare ca biir pàcc yooyee mu mel nag nga xam ne ku ñuy wax Serigne Moustapha Ka sëñ Tuubaa yar na ko ñeenti weer ak fukki fan Banjul la dëkkoon mooy doomi sëñ Maska bis sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa ni mu ko daan def day def bu ma saa ubbi na ana Moustapha Ka doomi Maska ji mu ne maa ngi nii mu ne ko àndal ak sëñ Massamba wala mu ubbi waat ana Moustapha Ka doomi Maska ji mu ne ko maa ngi nii mu ne ko àndal ak sëñ Mandumbe maanaam da koy boole par kenn ñu toog nag juróom benn fan gisuñu sëñ Tuubaa mag ñi jaaxle ci njëriñ fu ne waay dugg ñu ne nañ laaj ko sëñ Massamba ndax sëñ Massamba it nañu xam ne dafa am ak yeneen li tax andiwuma ci ñu bari dafa am ay jagle yu bari yu am ci sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Diop al-Mashriq nee na ko bu dutoon ak sëñ Tuubaa mii di borom jamono yaay gën ci àdduna lawlal xadim imaamul asri xudwatina la kaana afdalu ahlul asri kullihum nga xam ne bu dutoon ak sëñ Tuubaa nee na ko yaay gën ci ñu ñëw na sëñ Massamba sëñ Tuubaa de fan yëpp dañ ko gisul sëñ Massamba na leen ana Moustapha Ka doomi Maska ji ginnaaw ñaari fan yu ne dana boole nit ñi bëgg koo laaj kan la ko sëñ Tuubaa mujj boole sëñ Maska sëñ Moustapha Ka ñëw sëñ Massamba ne ko sëñ Tuubaa ku mu la mujj boole mu ne ko yow mu ne ko kon ne mi ngi war a toll ci mu ne ko juróom benni fan nee na fi ma daanee la juróom benni fan rek ma seen sëñ Tuubaa di ñëw sëñ Moustapha Ka nee na maa ngi seen sëñ Tuubaa waaye sëñ Massamba séenu sëñ Massamba rëfut nee na daa jékki-jékki na diis rek jox sooxu sëñ Tuubaa nee na ma daw làqu ci ginnaaw sëñ Massamba mu ne ko ana kooku nee ma ne ko Moustapha Ka doomi Maska mu ne ak sa xanaa Massamba fan yi am ngeenu jaaxle ci noonu naka Mbàkke am nañu jaaxle lool ndax fan yi dañu laa déggu fenn yëguñu fenn moom nga nu fekk ci jaaxle googu mu ne ko Massamba danoo nekkuloon adduna sëñ Moustapha Ka nee na damaa yëngu ci ginnaaw sëñ Massamba sëñ Moustapha Ka nee na damaa trembler ci ginnaawam ba jàpp ne sëñ bi dana wax jógal foofu ndax keroog laa ma sa dégg loolu moom musuma ko dégg ci adduna nee na mag ñi li tax ñu fees dara dérangé wu leen sëñ Massamba dal gi mu dal yëngu rëbb sama naa ngi nar a teey ngir damaa nekkuloon adduna daan na ko sama borom moo yónnee fii ne ma neen Ahmadu ñett ngi ñoo xam ne kenn mënu cee jàll te rëmuwu leen daan na buur siin ku ma doo fee nag laa ci mën a tudd sëñ Tuubaa nee na la tax ma di ko ramu jit mooy lam ma waxal te yàlla def ma noona daan na ñett ñii nag diw lim mel ci diine ak diw nim daar woo woon ak diw mu mës a jëfal yàlla dara ku ne leen woon yéenay bokk benn bis bu leen ramoo duñ ko gëm ku leen ko waxoon ñoom ñooñu duñ mën a gëm lool te buur siin moo ne du tool bu mu bayal sëñ Tuubaa waaye da ko waxal rek wax jam ko waxal nag moo ko jural lool ñenn ñii ci sëñ Tuubaa fan yu néew lañ fa def sëñ ma numba xabbal nga xam ne kër bi sëñ Mbàkke Kajoor moo ko wax na ko sëñ Tuubaa fii sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa nee na ñaar ñii laa xam ñu dugg ci bàmmeel ameelul yàlla xaq ameelul benn jaam bor muy sëñ Maamoor Jaara sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor bi sëñ bi sañcee dëkk bi da ko woolu mu ñëw Tuubaa ñetti néegi sëñ Tuubaa yi fi mu nekkoon ci kër gi moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi fii ñu denc sëñ blaat moo nekkoon néeg sëñ ma dumbe fi la sëñ ma dumbe nekkoon fi lañ indi fi la sëñ bi ñëw si ci daara ji bis sëñ Tuubaa ñëw na sëñ Mbàkke Kajoor sa borom nee na nga digal ma mu ne ko li ma lay digal ne mooy bis bu lii di ñëw jëm ci yow gis naa ko bis bu agsee bul fàtte sëñ ma ndumbe bul fàtte Ibra Fall daa bàyyi bokkam bàyyi léppam sëñ Tuubaa demaat ñëw na ko sa borom nee na nga wax ma li nga bëgg mu ne ko li ma bëgg nag mooy adduna moom moo ci am dara bu ma am ku bew ma am ku bëgg adduna bu ma am ku mel nangam njaboot bi mu ne loolu laa lay ñaanal daan na ko loolu laa ci ñaan sakku ci mu melokaan
sëñ Abibu Mbàkke imam mii bis bi ñu ko yóbbu ci sëñ Touba mu tàllal ay tànkam sëñ bi jël xalima gi mu yor fëggu ko ci na ko bankal sa tànk yi ba ni sëñ Abibu ñibbee àjjana mës sa tàllalu tànk sëñ Abibu ba nit ñibbee àjjana ku xam sëñ Abibu gis na mu daan tooge xam ne tooge na woowa ni la tooge ba ñibbi àjjana ngir bankal sa tànk bi ko sëñ Touba waxoon ñoom dañoo dégg sëñ Touba te li leen sëñ Touba di wax duñ ko jaaxe ñu boole ci yor jikko yu baax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na li ma doon ci sëñ Touba ci jikko xam ngeen ne naar bi ñuy wax naa ji sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bokk na ma ak moom saxaar fi ci Thiès nee na ko damaa bëggoon a yuuxu ne leen nit ñi naar bii moo bëggoon a lor sëñ Touba ca Gànnaar nee na mujj ma ne wax bu ma ko waxee jën jikko laa doon na ci sëñ Touba jën jikko laa ci doon na ginnaaw moom jéggaloon na ko man ma ñëw di ko feeñal jën jikko laa ci doon na xoolal melokaan bu baax woowu sëñ Mahmoud Mbegere mii ay agresseur dogale nañ ko xutaaxa tarix dogale ko bicc ak moom ba daggu baaraamam sonal mu yor jësi te jëflante ak moom li mu ñëwee sëñ bi ne ko dégg naa yoroon nga gànnaay mu ne ko waaw mu ne ko lu tax jëfandikoo mu ne ko damaa miirutoon xoolal yor jësi ay gaay dogale la xeex ak yow ba gaañ la loroo ci kenn ñu laaj la lu tax nga ne damaa miirutoon ñooñu kañ la ñuy mer yow nit bu la rombee suufam dal la donc murit boo xam ne bu ko moroom muritam rombee suufam dal ko rek mu ne kii day jaay affaire mais ba ko bés bu ma ko jàppee dinaa ko dóor fii ci dëkk bi dóor yoo xam ne da nag ñoom meluñu woon dama ab noonu ñu ne ñoom dañu mu ne moom damaa miirut sëñ Mahmoud Mbegere mu ne damaa miirutoon lu doy waare nga noonu lu la teex jëfandikoo li nga yow mu ne damaa miirutoon ñooñu dañ leen a defar ci ay jikko yoo xam ne ak melokaan yoo xam ne dara mës mel noona ci ak waggar ak warmaal ci seen diggante ak Cheikhul Khadim ci jamono bu nekk kenn ku ci mën a doon ñama la wax ci uur bu njëkk ba ña daan xiif ña daan mat ak gànnaar sëñ Ousmane Samb fukki weer ak ñaar am na ko yoo xam ne dana waa këram bu leen ma may ndox ndax damay waaj a fekki Sëñ Tuubaa gànnaar sama nga ca marwa ak xiif ba du ma fi nekk di lekk kanaan ku ci ma sa am kilo pepp wala ñaari kilo pepp da nga naan naa ko yit Sëñ Tuubaa def ko cere baa nga def ko muuraat ndax nee na seen yaram daw na ñu ne fii ci réew mi di lekk kanaan Sëñ Tuubaa nekk ca xiif sëñ bi fukki oto benn nga gaare ko sa parking wala ñeent sa sëriñ di dox sa wax ba étage carrelé sa mbaarum sëriñ di seng daara ja donga yi amuñu fu nekk bu la sëñ bi seet ci jël taxi baa mu naaja loolu tey ñëw mu ne taxi laa doo ko ci jox benn bu ne jaamu yàlla nga ne sëñ bee ko mën te yaa dàq tukki sëñ bi gën koo bari soxna te doo ci yem léegi la nga jëtee mooy sëriñ si normalu li nga xam ne léegi moom lu bari dañ ko yàq ñu bari jàpp ne mën nañoo yóbbu seen bopp te mag ñii fañ tolloon ci xam-xam ñii nuy tudd kenn jegewule xam nga ne am xam-xam mën a jaamu yàlla di jàmbaar liñ gor ciy dëkk xam nga ne booy di nga ku mel ni mag ñii te yow amu góolu tal ni wéex wéexu mel na tan ci adduna bari na fi ñoo xam ne mën nañuy coow di jaay diine wax ju bare ak mag ñi nangam waaye ab 4 mètres amagul bu yegg te mag ñi tool yéen doon gor njàmbaar gañ doon nekk lañ doon sëñ ma ndumbi xaban déndey la wàcc bi mu waree wàccu liggéey dana naa dem déndey ndax bëgguma ëllëg yomal xiyam sëñ Tuubaa woo ma dekkee fenn fu du daara ji bëgguma dekkee fenn fu du daara ji sëñ Tuubaa mas na ko wax ma ndumbe boo demoon ci defukaayu ndox fekk fa borom siwo fekk fa borom pot fekk borom pan fekk borom bërigu nooy def mu ne ko damay duyal borom pot duyal borom siwo duyal borom bërigu dooru duyal borom pan duyal borom bërigu mu ne ko ma sàmm ma ndumbe da ngay bërigu kenn du ko jëkk a duy ñaata at la tërbiyewu at yu bari la tërbiyewu te gëléem yi daan yóbbu dund bi day dajeeg yeneen yi ñuy baagante yi yóbbu at yi keroog bi Seexul Xadim tàggoo ci Mbàkke Bari jëm ci géej gi moo jëkk a jox loxoom borom Daaru Muxti ne ko ngay sama sëriñ ba kee del nga xam ne bu ñuy wax régler yoon wi moo ko jëkk a def ba sëñ Tuubaa tàggoo bay dem la jox loxoom borom Daaru Muxti ne ko ngay sama sëriñ ba fekkee di jël si waaye léegi tey boo doon xool borom fanweeri at yi ñuy toogal fii tey di ko fàttaliku Cheikh Ibrahim nga xam ne tey du ma wax sax ci jublu ci waxtaan waaye li ngay jublu mooy ku am fanweeri at ñu bàyyee la yoon wi noonu yi sëriñ si njaboot gi ñu ne la borom daaru yow yaa yore loolu responsabilité loolu te ku fi mas a tubaab bi mas a dajeel faat la xañ la sa bakkan sa xañ la sa njaboot jële fi ñi ci réew mi ñëpp jële sëñ Tuubaa nga war a tiit war a jàq borom daaru fexe ba kaamilu sëñ Mudu Mustafa ak kaamilu Cheikh Amadou Fadal moom balaa sëñ Tuubaa ñëw moom dana mat yëmul ci loola mooy yoon wi dana dolli bu fi bàyyi woon nangam bu dikkee bu fi bàyyi woon téeméer bu ñëwee mu ñaar téeméer te toll ci fanweeri at te yokkul ci digganteem ak sëñ Tuubaa pas-pas ba mu nañ ca daan dox ndax matinu doxin ba muy dox mooy roy sëñ Tuubaa ci lépp lu sëñ Tuubaa di def mu ànd ci ak moom loolu moo di aw melo waaye baat yi ko sëñ Tuubaa dénkoon keroog ba muy tàggoog moom da ko xam borom Daaru Muxti sëñ Tuubaa keroog dana ko cerno rikk na nga muñ rikk na nga am jom rikk na nga gore benn bu ci nekk xoolal na ko defee muñ gaag ngor gaag am jom
te borom Daaru Muxti ni ak saxaar di doxe ni lay doxe saxaar moom ñaari raay la muy sharia ak haqiqa borom daaru du jegg ci fenn waaye waykat bi nee na ko hadayta xaqaqta sharata fa ma fi hubbi Cheikh Ahmadu man yudaaniik sharia moom coow rek haqiqa nii bëgg Sëñ Tuubaa moom kenn du la ci jéem a seet naan borom daaru diw ku ci gën a bëgg Sëñ Tuubaa nee na ko loolu moom amul jéem a dennale te moo ne ba bi mu fi bàyyi ko ñu di ko def ci péncam mii jaamu yàlla nga du nungoo faat waxtu du nungu ko dugg ci jàkkam te julli woo léegi nag bu ñu eggee ci jamono joo xam ne ku fecc ba daaneel ñu ne la àjjanaay sa kër murid saadix dëgg day mën a fecc ba mu mën a bëree léegi loolu mooy yoon bu ñu waxee ñu leen diw nee na àjjanaay sa kër sëñ Mbàkke bu sa nee na bindal naa sëñ Tuubaa leetar jëmee ko ci kilifa wax ilaa muridin saadixin mu ne ma yaa ko seere nee na ma far ko tooxuma dara léegi nag fii ngay gis ku mën a fecc baa ko mën a football baa ko mën a bëri ne dama bëgg Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fallu gaa yi naan dañ ko war a jàppale ndax Sëñ Tuubaa la gëm murid saadix la ka ca daara ja de laxasaayu te amagul ngërëm di murid saadix sa sëriñ ba nga yaakaar bëgg a doon murid saadix ñooñu ñëpp di murid ñu jël murid di ko ci saane ci mbedd mi fooyee ko te mag ñi mosuñu xam loola ñoom mosuñoo am bànneexu it yëg ci ñoom loolu ngir lenn kenn ku ci nekk bu la gelmatoo lam lay joxañ ak lam lay wax kenn du ci sikki sàkkal waaye dana woon mag ñi bés jamono ngi ñëw ñaar dana na gàññ benn réer mër jamono ngi ñëw téere yi dana na gàññ comme mi na gàññ ay teggin réer mër bu boobaa maa ngi leen di dénk na ngeen laqatu ci ak taalibe te nekk ko ca bëñ ba ni wax ruug sent bu leen ŋaas ba njangati di ko yóbbu njongati di ko yóbbu bu boobaa maa ngi leen di dénk yaar na ngeen di roote fi man di sotti fi man ma faggu leen ci yaar fi ngeen di roote du jeex fi ngeen di sotti du fees faggu leen ci sama yetti bopp bu boobaa foo leen toogati may ni ci seen biir ku jóg di dem ma ànd ak moom soxla sama fajal bu dee roote ci moom di sotti ci moom noonee mag ñi meloon nga xam ne seen baatin yaag seen lépp ragal gi ni ragal Cheikhul Khadim ak barkeelu gan ci barkeeloo lu laal ci moom nangam ak nee na ma woon nangam ak kenn ku ci nekk buy wax ci moom sëñ Moustapha Kam yi ma lay wax ci Banjul bu daan nettali ci sëñ Touba day jàpp sol barkeelu bu ko sëñ Touba joxoon mbub mi ko sëñ Blaat joxoon jublu penku jàng alxuraan jàng xasida ba noppi door na kon bismillah ñu barkeeloo ñu door a tàmbalee ngeme tudd sëñ Touba ngir door cee ngeme waxtaan ngir xam nañ fi ñu ko war a teg ci seen diggante ak seen borom ñooña nag moo tax ñu màng ngërëm yëpp ndax àjjana li muy neex neex ngërëmul yàlla ko dax te ngërëmul yàlla loolu lañ doon sax cër yi soxlawuñ ci woon dara fii ci adduna lépp luñ ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daana wax ne adduna lu ma sédd dama koo gënee waaye sédd duma ko dara sama bopp Cheikh Ibrahima Fall mii bi ko sëñ Bachir laajee na ko taalibe bi yii la topp kon fu ñu jógee ndax ca xaata bante ga sëñ Tuubaa dana ko adduna doo fi am lu toll ni basal mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw benn karaw sëñ Bachir na ko kon mbooloo mi riir mi foo ko jële mu ne ko ba ma sukkee di jébbalu fa xas yi suuf ya barke boobu moo ma topp waaye ñoom seen cër yëpp dañ ko denc ëllëg képp ku fetal li nga yor nag ku ko tiiree maanaam ku jëm ca marché ba ti saare sa njëg boo yeggee xoole rek ngay def te bis boobee la borom kës bu la xam ne fal taskuril yawma lil akwaani jumlatihim tubdil xafaaya wa tarmi naara bi sharari yawmun huwa al yawmu la yundi al ibada bihi ila al ibadati bil ikhlasi wa sahari lam yughni an walidin awlaaduhu wa ghina aw kasratul mali wal ansari wa sumari xanaa rek mbooloo mu bari du la fa jëriñ jaamu yàlla rek moo fay doon sa yitte dañ daan taxawee naafila taxawee def lu nekk seen diggante ak seen borom war maal seen Tuubaa waggar goo xam ne kenn xamutoon suñu toll bëggante ci seen biir bëggante goo xam ne kenn ku nekk jox xàqam keneen wax nañ ne sëñ Massamba Mbacké ba Massa jiw Daarul Muxti tey bale penc mi jël ay tànkam toog ci ron borom Daarul Muxti di ko bësal ay tànkam moo ne mënoon na ne man li borom Daaru am laa am ndax ñoo bokk nu defar ndax jamono ji loolu da ciy amante man da ngay dégg fi ko ne man faaliwu ma kenn sëñ Tuubaa rek laa gëm moo ma defal lii man kenn joxuma maañ kenn joxuma reen loolu du adduna ak yëgante la woon dañoo yëgante woon ci seen biir Cheikh Issa Diène boo ñëwee fekk ko fii diw boo ñëwee fekk ko fii diw boo kenn ku nekk ñu am ku nekk am keneen ak ka ca des relation kenn ñii di lijjante di kër ñii di lijjante ci seen i biir yépp jaxasoo ñu xam ne ñoo bokk benn teen bu nan naane muy Cheikhul Khadim loola nag diirub delluwaatu ca yooyee melokaan roy ca ñoom xam ne ñoom wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika muqarrabuun wa man ta daanaka dañ koy dalal leen xel de léegi-léeg nga dégg fii ku naan mag ña nangam waaye xam ngeen ne wóor na la ne ci yéen Jolof rek sëñ bi koor gii rek da nga ci gis koo xam ne day tàmbali di ay bëtam di toq ndox ak muy leesam toog def nangam ci yéen bañ fay yóbbu sëñ Tuubaa booba dafa mar ba suuf si amul benn meññet ginnaaw bi fi sëñ bi nekkee la suuf si tàmbali biir kër sëñ Tuubaa foo gas mu génne ab seer mag ñi nuñ daan mel jaraaf maxit mii gaa yi di leen dóor di leen génne amuñu benn naar yaara mën a yaatal dina doon wax xobee dinaa bay na abdugal maxit
nga xam ne bu leen kenn sarax bu leen kenn may naaj bu tàng ci lañ dox di xiif di mar sëñ Afiya Buso mii yanul la sëñ Tuubaa gaal goo xam ne keroog bi mu tegee gaal gi dara bopp bi daa teggi sëñ Tuubaa tibb suuf sotti ci ni ko Afiya loo bëgg ku la ko faggul mu ne ko Mbàkke naa la gën a sopp rek loo bëgg ku la ko faggul mu ne ko naa la gën a sopp xoolal yooyu pas-pas xam nañ ne mahabbatuhu xunnun wa iqdaamuhu olat muwalaatuhu xayrun muaadatuhu dayrun ginnaaw bëgg gi mooy sàq mu dul jeex mu ne ko naa la gën a sopp ñooñu pas-pas yooyu lañ amoon bu ñu doon faatu yi la leen sëñ Tuubaa digal dara du manqué ci lool borom Daaru Muxti mi daa wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am te lu ma sant danaa ko def loolu moo di dogu foofee la mag ñi nekkoon foofee lañ jeexaloon seenu dund foofee la lépp luñ doon sàkku adduna ak alaxira ca loolee lañ ko amee woon ba tey seeni ngërëm ak seeni tagg feeñ adduna bépp di leen waxtaane diine jëmu leen ak bokk jëmu leen yoonu murit yii ñu nekk jëmu leen ñu jeexoon takk ci liggéeyal Serigne Touba la ñuy daaneel la Serigne Bay Jaxate radiyallahu anhu waxoon rek Serigne Bay Jaxate dafa waxoon ne Serigne bile ak mbooleem ñu jëkkoon a ngëpp ci moom asal dunu maasum kenn ñoo gën ñoom ku ne ñoo gën ku ne ñoom ku def Ibra Faal ak Seexi Ibra Faate Serigne ma lumbe kem dafay dof dafay ndaw lu dof te juum nee na ku leen def ay kem ñoom da ngay ndaw lu juum rek ku def Ibra Saar ak Adama ki ma baabu gay moroom mi da di dof rek buy say te juum ku defit Abdourahman ak ku def Abdourahman moroom it ma sàmba jóoba kii siraloog yaaram ba moo mat a def ciy buum daa di wax ne ku wax lépp ci Ayda jenn ak Balla Faali jeng lu dul ñoo ko gëm seenu sëriñ yow dafal di juum te moo ne Suleymaan it ku wax lëf ci mbiram muy sëriñ Suleymaan Juuf mu ne ku wax ci moom ci ay mbiram ay mbiram mu ne ku ca wax dara lu dul moo sell di ab yaaram moo sell di ab yaaram ku wax ci moom ay mbiram lu dul ne sell xam di ab yaaram mu ne sëriñ Modou Lamine Mbay ku wax lëf ci moom lu dul moo ko jàpp njàmbooram réere nay jikkoom jàpp ak njàmbooram sëriñ Paate Amay képp ku wax ci lëf ci moom lu dul aw yiw xamul booba ab dayo sëñ Madou Gueye Jamoo itam bu ca wax lu dul ngor ak diine ak sàmm njabootam ci ab loxoom te moo ne Madou Lamine Njaay itam bu ca wax lu dul rafet njort cib sangam ak doxee nag sagoom kooku moom neex na ma mooy ki rafet njort cib sangam ba noppi di doxee sagoom kooku maa ngi moom na bokk fu ne mooy nga xam da ngay rafet njort ci sëñ ba noppi doxee sa sago ñee ñoom ñee la ñu man kii sëñ Modou Lamine Mbay mi man damaa neex ndax dafa rafet njort ci sëñ ba noppi di doxee sago man fi ne foofu laa ne na rafet njort ci sëñ ba noppi di doxee sago noo ngi jéggulu bokk yi bu baax xam naa jataay bi waxtaan fi dana jafe ci man ci lu bari ngir ne béréb buñ la yilife doo fa jàngalee loolu moom muy njëlbeen bi ndax bu dàqoon ñëpp na ku ne na nga wuti fa nga gëm daaru gi lay fanaan si man kon samay kilifa fi nekk ba ca toppit wax naa ne lii ñuy jàngale fii ñi fi nekk ku gën a man wax naa ko sëñ Moustapha Ndiaye dama ne ko waaye yéen da ngeen a baax rek waaye yii ma dégg ngeen koy jàngale wax thème yi wax yéen ñi fi ne yéen a ko gën a man waaye lii mooy wane yaatal xam-xam mooy wane it ak laabir ak wane kenn ku ne ngeen jox ko wàlla ndax nun lii ñu ko gën a man gën koo xam ñoo fi nekk kon ak laabir rek ak baax ak bu baax moo ko waral kon ñoo ngi sant bu baax bokk yi sëñ Xaadim noo ngi leen di ziyaare bu baax di jaajëfal sëñ Modou ak sëñ Ahma ak bokk yi fi nekk yépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah Gana Messere ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga leen andi tey fii ci Darou Moukhty ci tay bu tedd bii kon mën nañoo wax ne li ñu séntoon ci yow ci thème bi ñu la jox muy góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi yaakaar naa ne tey képp koo xam ne teew nga fi jëlee nga fi xam-xam boo xam ne bi bu leer naññ na ndax mel na ni gëstu bu wér la boo xam ne bi fu wér nga ko teg kon nag muassasatul Wafa bi huquqil iman ñun ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom
maanaam ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Gana Messere kon mën nañu wax ne turu muassasatul Wafa bi huququl iman yow barab bii nga ñëw tey fi nga dëkk ne ko sëriñ Mourou Kara Diop waxee ci njëlbeen bi ndax fi la sa jokk ci yoonu murid ci Darou Moukhty la bokk fii nga bokk waaye teewut loolu lépp ànd ak thème bii nga xam ne moom lañ la jox muy góor yàlla yi nga xam ne ñoo ànd na Sëriñ Tuubaa tey képp koo xam ne teew nga fi dégg nga fi njariñ loo xam ne ni yaakaar naa ne boo demee am nga yóbbul boo xam ne bii bu am solo la kon li ñu ñaan rek mooy yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp kon muassasatul Wafa bi huququl iman mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jàppandal gi nga xam ne moom nga def moom nga fexe moom nga ñu amal ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne moom war a amal fii kon yàlla na suñu borom yokk sa xam-xam yokk sa gëstu ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko yoonu murid suñu borom defal la kon xam naa ne waxtaan wi am gum am solo tax na bëggoon nañ mel ne mbokk mu ci def taxaw fenn waaye nag laaj yi dafa bari moo tax xam naa dañuy jox Oustaz Amadou Mbow mu dem ci laaj kon daal Sëriñ Gana na nga xam ne mbootaay muassasatul Wafa bi huququl iman ak mboolem ci yëpp ñu ngay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom mu yàggal sa taxawaay ba li nga yéene liggéeyal yoonu murid yéene koo liggéeyal lislaam suñu borom defal la ko na nga xam ne daal sant nañ la sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaw suba it nañ xam ne laaj yi fiqh yi insha allah bu subaa laaj yi fiqh yi ndax tey laaj yi nga xam ne moo jëm ci Sëriñ Gana Messere dafa xaw a bari ndax waxtaan bi am ko am solo tax na laaj yi bari moo tax bu subaa laaj yi fiqh yi bu soobee yàlla ci lay war a am suba ki war a def waxtaan mooy Sëriñ Saliou Sylla mi ngi waxtaane ci masaahid yawmal xiyaam maanaam yawmal xiyaam daal li nga xam ne moom nit ki lu mu ko war a bàyyi xel ak xew-xew yi nga xam ne moo koy am daal yooyu la ñu war a waxtaane suba insha Allah kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di jox Oustaz Ahmadou boobu mu jëm ci laaj yi nga xam ne moo jëm ci laaj yi aju woon ci waxtaan bi jërëjëf Sëriñ Gana Messere ñu ngi lay sant bu baax seen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci weeru koor bu tedd bi di leen ziare di ñaan yàlla mu nangul nu koor yi te jéggal ñu bàkkaar yi suñ kilifa yi diine yàlla yàggal leen fi ñu yàgg topp seen ginnaaw Sëriñ Gana Messere di kenn ci ñun di suñu xarit loolu wax dëgg yàlla ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñoom ñëpp ñu ngi maasa di la cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci yombal gi nga yombal dikk bi ak tomb bi ñuy la joxoon it jàngat bi nga ci jàngat képp ku teew ci jataay bi rek am na lu mu ci déggee loo xamante ni jariñoo na ko kon ñu ngi lay cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di fàttali mbokk yi bu baax ni ko sëñ Modou waxee rek bu subaa sëñ Saliou Sylla mooy waxtaan ak ñun li muy waxtaanee ak ñun mooy xew-xewi bis penc xew-xewi bis penc lay waxtaanee kon mbokk yi bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Gana waxtaan wi am na solo lool tax na laaj yi bari na lool xam naa dañ ciy njëkkanteeg waxtu wi rek nee na mbokk mi li muy laaj mooy nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la dafay laaj yoonu murid fan lan ko sofe loolu mooy ab laajam mbokk mi. loolu xanaa daa mel ni xaw ma wax naa ko ci wax ji day mel ni yoonu murid kon mu nga sosoo ci Mbakke Kajoor waxoon naa ko ci njëlbeen gi ci ama assasine kon ginnaaw bi sëñ moo ranta seli wàccee ak liggéey ba ci déwén si rek ndax sëñ bi defaat na at ak ay weer yoo xam ne ci siyaar yi doon def Mauritanie ak yeneen dëkk yi ba mu def see nag ca at mooma ca weeru koor ga ca laylatul la defe déclaration bi wax ne ku jàng indiwoon na seeti ku ko jàngal ku bëgg liñ bëgg nañu ñu dem ci la yoonu murid sosoo ci dëkk boobu ñu xam Mbakke Kajoor. jërëjëf mbokk mi mu ni itam ab laajam mooy sëñ Daaru Asan Njaay la doon laaj ba xam fu mu jébbaloo ak diggam ak Sëriñ Tuuba. Mbakke Kajoor la jébbaloo ndax dañuy wax juróom-benneel jàpp juróom-ñaar ci njébbal gi sëñ Daaru Asan Njaay lay doon ndax waxoon naa sëñ Adama Gueye sëñ Ibra Sarr Njaay sëñ Samba Diop Sañ sëñ Abdou Rahman Lo xam naa juróom-benneel sëñ Daaru Asan Njaay ci Mbakke Kajoor la jébbaloo diggam ak sëñ Tuuba it mooy li ñu ci doon wax léegi rek mooy diggal ndax daana wax ne moom sëñ Daaru zuril habib alladhi yaqudu zairahu ila tariqi najati wal karamat dakkal bati alladhi bari faddalahu ala kathirin min hadhihi al-maziyat xam ne ngir siyaare ji leen sëñ bi siyaare ji koo xam ne dina yëkk yóbbu li ci maqaama yi gën a màgg te gën a rëy doonoon na koo xam ne sëñ bi wóolu woon la ku ko jege la woon ku ko doyloo woon na it ci ay bóot yu bare bari ci diggante
ba loola yeggee nga tontu ko ci sëñ bi dañ sëñ doon doyoon na ci ñi sëñ bi di wax ne lu ko góor di jiitoo ci yàlla doon lu muy jëf coobaree suñu borom rek lay doon. jërëjëf ki mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi daf doon laaj kan la sëñ Tuubaa jëkk a seexal ak kañ la ko seexal. waaw xam naa xam ki mu jëkk a seexal ci turam waaye ñi mu jëkk a wàcce daal bu fekkee ne wàcce boobu mooy seexal ndax dañuy wax ne maam Cheikh Anta Gaawaan moom moo jëkk a seex loolu am na ñu koy wax waaye ñi mu jëkk a wàcce daal nga xam ne moom ñoo ko tërbiyee ba mu wàcce leen mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Daam Abdourahman Lo Cheikh Ibrahima Fall sëñ Massamba Diop Cham ñii bi sëñ Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono it la leen Serigne Touba woo ba ñëw mu ne leen gan gi ëndaale na ngërëm yi ngeen doon sàkku kon day mel ni feeñu jamono Cheikh Mouhamadou Lamine moo dajeeg amul ngërëmul ñii te ñooñu day mel ni mooy uur bu njëkk ba kon te loolu mu ngi amee woon bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee mu ngi ganee jamono Touba kon ñooñu ñu ngi woon Mbakke Darou Salaam di tërbiya ñooñu daal bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono ñooñu ëndaale nañ la sëñ Tuubaa woo leen ba mu ñëw mu ne am ngeen ngërëmul yàlla li ngeen doon sax kon ñooñu ñooy ñi jëkk a way Cheikh Ibrahima Sarr sëñ ma Ndumbe sëñ Daam Abdourahman Lo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ ma Samba Diouf Sall ak Cheikh Ibrahima Fall. kii mu ni dafa bëgg ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi lool nee na nga tuddal ko tuuti rek ci mag ñi àndoon ak borom Daaru Muxti ak lenn ci seeni melo ak seeni jëf ngir xale yi ak ndaw ñi fàttali ko ci bu baax a baax. waaw loolu xam nga mooy li naar bi waxoon waykat bi li mu waxoon sëñ Tuubaa rek na ko rabba bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin waa fi jiini sharwaat waaye borom daaru mën nga ne rabba bi ma rabbal xadimu bii comme moom it borom daaru ni sëñ Tuubaa yare rek ñu la yare mag ñi ko toppoon te lam leen yare woon mooy li sëñ Tuubaa defoon ci moom xam ngeen ne ku ñuy wax sëñ Ousmane Ndiaye Jolof mooy bàyyi sëñ Cheikh Ndiaye Ousmane Ndiaye Jolof borom daaru mas na ko wax na ko Ousmane egg nga fi góor yàlla yépp egg ci ñi toxal la mbooloo mu ne ko man de bu ma sañoon am leneen lu bokkul ak loolu mu ne ko mu doon mu ne ko bu ëllëgee yowmal xiyaam bu góor yi ram mu bokk ci am na ku ma sa ñëw it na borom daaru moo fi yow de defal nga lépp ñëpp waaye man lenn rek nga ma dese mooy seexal mu ne ko accam ci ñooñu nga bokk borom daaru ne ko accam ci ñooñu nga bokk defe woon naa ne romb nga foofu ana ko bari na ñu ñuy tuddee ay seex ay njomboor lañ ci yoon wi rek wala ñoo jéggi ëllëg ab jéego sëñ bi da leen fàtte ku dimbale seen mbooloo borom Daaru Muxti daana waxit ne ni nit ñi ragale ñàkk buñ ko ragale woon yàlla dara du jeex ngir yar daf leen a yaroon ci ak doylu yaroon na ci ak njàmbaar xam na ne dëkk di 40 kilomètres yi daaru mën naan daaru nangam ñu gor ko boole ko doon borom yi xam-xam di njàmbaar di liggéeyal yàlla doylu kenn ku nekk xam na ne dara mënta wees loolu ci melokaan lam leen yare woon mooy nampatal leen ci ne leen Sëñ Tuubaa doon nampatal borom Daaru Muxti amul lenn lu muy moomal boppam léppam du ko joxoon Sëñ Tuubaa waaye nii la doon doxee rek la ko waykat dina ko bàyyanka xayral xadim yi waxta tey ci bii jaay ci nga Sëñ Tuubaa ba noppi roy fu mu teg boo teggee nga teg loolu la borom daaru def moom la defoon ñi àndoon ak ñoom it koo xam ne mustamayee ko dugg jàkkam te jàppoo ami góom ak ami neew ak du la see jàpp bu lenn ngant lu ñuy wax mu nguwu ko ndax xam fi ñu war a teg yàlla mooy lam leen yare loon rek mooy wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu benn yoon rek la woon noonu yare. jërëjëf mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi daf doon laaj Serigne Issa Diène nan la jëbbuloo ci Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Issa moom it dañuy wax ne dafa tëdd gént guddi dafa doon jàng alxuraan tëdd guddi gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam leel ko weenu nday jooram mu gis leer bi ñëw ci Serigne Touba jubale ci moom wax nañ ne am na ñeneen ñi mag ñu bari ñu jaaroon ci moom ndax ba mu jógee di jëm ci sëñ bi te eggagul ci moom leeri sëriñ bi ak barkeem ak baatinam am na lu mu ko xëccal ci fu mu jaar fu nekk ci ay nit ñoo xam ne seeni xol dañuy nangul Cheikh Issa ci xam fi mu toll ak ci fi mu jëm lu mu doon ba mu ñëwee it ñii mag ñi nga xam ne koo xam ne egg na ci dañuy wax ne mujj na lu nekk buñ tegee ay kaasi warga wala ñu nangam Sëñ Tuubaa daan xam ne ñu allima zalika anna Issa Diène sujaa lii xamal na ma ne Issa Diène njàmbaar la ngir pas-pas bu amoon am na lu ma doon jël ci tomb yee lu ñu doon tuddee azar wa mazaya taxalaqu Cheikh Xadim
doon naa ci bëgg a tuddee walla loolu ndax ñoo xam ne ci biir joxe ngeen joxe seen bopp Sëriñ Tuubaa yeneen i biir da caa juddoo comme nii ñi jébbuloo ñëw joxe seen bopp ci Sëriñ Tuubaa nekkoon borom yi xam-xam borom yi juddu borom yi dayoo ñu ñëpp xam noonu lañ defoon sëñ bi dara loolu leen ay mberoma yoo xam ne kenn ku nekk gis na Cheikh Issa kenn ku nekk gis ci mu toll ci ñu dem sëñ bi. jërëjëf ci leeral bu am solo boobu mbokk mi ba tey mu ni mi ngi laajaat mu ni dafa bëgg nga nettali ko ñetti mbir yu ay mag jëf te muy tegtale bëgg sëriñ bi. daa am ñu ko jëf am dama koy wax rek ñoo xam ne jëf nañ loo xam ne day wane bëgg sëñ Tuubaa kon ñett ñee doyoon na sëñ Mamar Maane Mbay sëñ Aliou Diouf Lambaay sëñ Babacar Ndiaye Thialgane joxe sa bakkan ngir sëñ Tuubaa kay fa la ko bëgg foofu la yem ñett ñooñu koy liñ defoon wéet ci roq yor faat nax ñi ne rendi nañ kii ñëwal ñu bàyyil sëñ Tuubaa baa ñu rendi la nga lànk yamale ko la rendee dem ci sëñ Tuubaa loolu mooy bëgg sëñ Tuubaa li borom Daaru Muxti defoon it ci la njëlbeenu bëgg ak dayo bëgg di yem mooy maa ngi dem te ñëw yoral ma njaboot gi te bakkan xacc nga nangu koo defee ak bëgg rek mënta weesoo Cheikh Ibrahima Fall da ko sëñ Tuubaa waxoon rek Ibrahima Fall moom amul genn bëgg gu muy moom nga xam ne sëñ Tuubaa rek la amoon ci ak bëgg lépp lu mu doon jëf waaye ñee moom la ma la wax mooy ku jëma sa jëfe noonu yi ñoom ñëpp ci bëgg sëñ Tuubaa lañ doon dox ci bëgg sëñ Tuubaa lañ jeexoon waaye volontaire bu joxe sa bakkan ngir sëñ Tuubaa te ba yoon wa taxawu ñett ñooñu doy nañ ci mandar fii mu ne day laaj ba xam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Omar Diop maanaam ñoom ñaar kan moo ci njëkk a jébbalu Serigne bu mag. waaw loolu mooy indi ñuy wax ñeent fukkee bi ndax Cheikh Ibrahima Fall a jëkk jébbalu waaye fi ne loolu mooy indi ñuy wax ne ndax Cheikh Ibrahima dañ ne ñi mooy ñeent fukki yi xam nga histoire moom day faral di wuti waaye sëñ Omar moom bi mu jébbaloo la ko sëñ bi wax lii tudde naa la Omar Diop fi nga toll ci man bi ngay jébbalu fi la yonent bi tolloon ba Seydina Omar bi jébbalu ci moom waaye Cheikh Ibrahima Fall moo jëkk jébbalu. mbokk mi mu ni moom itam ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi lool di la sant di la gërëm mu ne lan la Serigne Touba wax ci ab taalibeem bu nekk ci sukuraat wala bu nekk ci biir bàmmeel wala ëllëg bis penc ba ñetti barab yi. loolu de xanaa dañ ci tënk rek rajaa man biye ta'allaqa yura muhaqqiqan lima yasuu lam yura akramani rabbi bi anna kulla man raafaqani la budda an yamsan aman bu fekkee dëggu na ca moom ku aju ci man ku nekk te aju ga wér moo di ne sëñ Tuubaa ne sa yaakaar du tas mukk te doo gis lu lay naqari daal di waxit ne yàllaa ma terele ne képp ku aju ci man du ñàkk mënta ñàkk ci yow foo jëm nga ànd ak kóolu ci confiance xam ngeen ne ki mën a bind lettre bu jëm ci Munkar ak Nakiir ku dib taalibeem bu dëggal te doon murit ba nga mel lii ab naaru gànnaar la bu nekk ci gànnaar tawat ne sëriñ bi damaa tawat te ragal dee bu ma ko ragalee bàmmee la tax te yaakaaruma ci ku may yow te Munkar ak Nakiir laa yaakaar te bindub lettre bi da caa def wa sallallahu ala muhammadin min ahmadu bamba ila munkirin wa nakir mujibuhu an la tasala an amil hada waraq cheikh lettre baa ngi bàyyi ko ci man ahmadu bamba jëm ci Munkar ak Nakiir li ko waral mooy ci jëm ci yéen bu leen ko laaj gàtt sëñ Massamba Diop Sam mi ma la doon wax léegi xam nga la ci sëñ Tuubaa nekk ay mbir yu bari la waaye la ci sëñ bi wax mooy ba ko mag ñi ne bañ ko yëkkatee kenn mënu koo denc ndax daa siisu sëñ Tuubaa dana leen Massamba Diop daa am lu mu daale woon ak boromam daa waxoon boromam xarnu bi ma sa jaar dajaleel ma seen ruuy ci waxtu benn bu ci nekk ma dama ci faq ko ñu leen ulu fi daal ne waaye dara ji jooju Massamba Diop yóbbaale wu ndax bañ ko defee ci bàmmeel ba ñaari gaa yi laaj fekk ko fa dana ko ana noo def ak Ahmadou Bamba mu ne leen sopp ko ñu ne ko doxal jàmm sëñ Tuubaa ne ca béréb boobu loolu lañ fay nekk ana noo def ak Ahmadou Bamba kon ki sopp ki murid bi mel ni mu war a mel te jaar ci yoon wu mu war a jaar tege ci li sëñ bi digle li muy tere mu bàyyi ko room gu wàccatee sëñ bi nungul ko boppam ndax waxoon na ko ci gànnaar nee na ku tee buñ la defee ci bàmmeel nga gis ma da tee nga gis ma yaa ko jëf mahabbatul abdul xadimil janna tudxilu ahlaha min sin jinna ca noonu nga ko waxoon sa biir bay bi sëriñ bi ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi nee na moom itam mi ngi laaj maanaam sëñ Tuubaa fan la waxe woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ni ko jazaaka bay yooye ma ko way jazaaka yaa xillu muy laaj it ak lu ko waraloon booba dañuy wax ne sëñ bi dafa yónnee woon da doon yónnee dëkk bu ñuy wax malam udaar yaakaar naa ko ba paataar la ñuy war a nekk ñu waroon a yónnee malam udaar ak leetar ñu joxe ngant mu nangu la demal sëñ bay yi nag dafa am lu yéeme lu ci nekk loo xam ne saayir si dafa am baatin bu ci nekk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ keroog bi mu wàcceeb liggéey ñu andi ko sëñ Tuubaa dafa wax mag ñi ne ana kan moo ci man bayiti Ibrahima Sarr Njaañ Baye Serigne Sarr mooy njëkk a nekk te turandoo sëñ Tuubaa la ñuy wax te mooy doomi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ Baye Serigne Sarr na ko mën naa ko ba muy jàng ba fi sóori leen sëñ bi na ko taxawal mu taxaw mu ne ko sóori leen day jëmm la maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ
bi mu wàccee yóbbu na ko dellusiwaat bu dikkee ku fi nekk te wuyoo saar yaa sóori dana fi nekk ba kuy wuyoo saar jeex mu xaar leen àjjana bu ëllëgee sóori dan ji Sëriñ Tuubaa leeral na loolu ci njëriñ wax ko mag ñi ana kan moo man bay di ma defal ci Ibra Sarr Njaañ bàyyi Sëriñ Sarr mu ne ko man maa ko man mu ne ko jàngal mu jàng ba sóori dan mu ne ko sóori dan jëmm la maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibra Sarr Njaañ ba mu fi bàyyi ko yóbbu na ko dellusiwaat ku fi nekk te nekk fi ko sant Sarr mu ànd ak yow ba kuy wuyoo saar jeex ci kaw suuf mu door a dem xaar leen booba yaakaar naa paataar la maanaam udaar la Sëriñ Tuubaa doon yónnee ab leetar. jërëjëf ci mbokk mi laaj boobu loolu leer na bu baax a baax ki tam mu ni daf doon sàkko rek nga waxal ko ci maam Cheikh Anta tuuti rek borom gaawal. waaw loolu moom mooy liñ waxtaan ci mag ñu baax li fi nekkoon rek maam Cheikh dafa teel a seex doonoon ko gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg ko nag xam nga am na ci mbir yoo xam ne ay volontaire la yoo xam ne ku ne gis na ne maam Cheikh Anta Gaawaan daana ko def ci jeex ci mandar gi ñuy tuddee bëgg Sëriñ Tuubaa teel a joxe boppam lool Sëriñ Tuubaa yi teel koo fonk ndax Daaru Salaam bi fu fay rafaatale booba fukki at ak juróom nangam ci lay toll waaye matagul sax ñaar fukki at mu teel koo rafaatale Daaru Salaam doonoon koo xam ne yi da ko fonkoon ndax daana wax ne bu leen ma xool ci Cheikh ngir bëgg boo xam ne Sëriñ Tuubaa mu ko bëggaloon boppam maam Cheikh Anta doonoon na koo xam ne it bañoon tubaab yi ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ne Alice benn góornóor bu nekkoon njëriñ maam Cheikh Anta daana wax ne jaay leen ma ko ñu ne ko loo koy doy ma ne dama ko bëgg a reen ndax daa bañ Sëriñ Tuubaa daan na jaral na ma njëriñ ba Tuubaa ma teg raay bi ay dërëm ngir jot ci noonu mag ñi doon doxit ci noonu lan dafa nekkoon sagu yoon wi ci lépp lu mu mës a taaral wala mu mel ko it lam ciy jublu mooy bëgg rek ñu ne lii defarum Sëriñ Tuubaa la ñoom mosuñoo am dara ngir bëgg caawane seen bopp waaye dañuy bëgg lu ñu def ñu génne seen dayoo Sëriñ Tuubaa ak tolluwaayam ak melokaan bu ko yàlla jagleel moom it ci ñooñu Sëriñ Tuubaa gërëmoon jox leen wàccuwaay yi gën a rëy ca la bokk moom te ku ne gisoon na relation bi amoon ak nit ñu baax ñeeg mag ñi diggante ak maam Cheikh diggante ak sëñ Massamba nga xam daana ko yónnee ay dund lu ci nekk ak diggante ak Cheikh Ibrahima Fati borom dara moom. jërëjëf mbokk mi mu ni moom it ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi dafa doon laaj sëriñ Mamor Jaara magi mag ndax bi sëriñ bi dellu si ci géej gi fekk na ko muy dund loolu la doon laaj. Mamor Jaara 21 la wàccu liggéey 21 Sëriñ Tuubaa 1902 la ñibbi dem dellusiwaat 1902 la ñibbi dem gànnaar ñëw 1912 fekk na ko njaare bi muy dem Sëriñ Tuubaa moo yebal sëñ Mbàkke bu ne ko nañ ko dem taxawu ji sëñ bi bëggoon naa ñëw sax ñëw na ba tolloog ci dañuy wax ne ñëw na ba tolloog raay bi wàññikuwaat ngir bëgg a ñëw fekk ci taxawu sëñ Mamoor Jaara borom Saam 1921 la Mamoor Jaara borom Saam dem fi la fekk sëñ bi sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke bu nee na woon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tedde ni borom Saam gisuma ko mu tëdd ci suuf sëñ Tuubaa mas na ci waxtaan wu xóot ci digganteem ba yàgg soxna aw bu sa jóg feeñal mbégteem na ko daa mel ni da ngay yàlla mu yonent bi mu ne ko xaw ma moo yonent lu dédd waaye balaa kenn jariñ yow ma kii am daa jaari ci borom Saam ngir dayoo boo xam ne amoon na ko ci sëñ Tuubaa ak koo xam ne sëñ Tuubaa te borom Daaru Muxti mi mas na ko gane ji gane goo xam ne ba borom Daaru bi yewi ko dafaa jaar jógee njaareem ànd sëñ Maxtaar jóg ba muy yewi ko jaar fa na ko dañoo bëggoon a yewi ko mu ne ko da ngay tàggoo wala da ngay laaj ndigal mu ne ko fii kenn du fi tàgg kenn du fi indi ndigal waaye da nga fiy jëlee ndigal relation yooyu la man gis ko diggante ak borom Daaru yu bari ca seen ci yooyu son dafay yooyu ca sëñ daam fa ci tur rek sëñ Yaasin muy dégg jërëjëf mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi mi ngi laaj kan moo jàngoon Jaalibatul Maraaxib ci Sëriñ Tuubaa ne ko jàmbaar nga mu ni mes boobu ba tey kenn gisu ko kooku kan la. kooku de man xaw ma ko ndax duma ko mën a xam ndax ginnaaw sëñ bi nee na ko woon jàmbaar nga mu ne mes kooku dañ koy fekkante wut man xaw ma ci moom kana mes moom xaw ma météo xaw ma ci woon ci moom dara kana mes moom xaw ma ci moom dara wax dëgg yàlla. kooku de comme nee na mes nag dañ ko bàyyi mu dem rek waaw ku ni mes moom nañ ko bàyyi rek mu dem waaw su ko defee kitam mbokk mi def nii dafa bëggoon nga leeral ko xissa bi Serigne Abdou Samad Chouaïbou daa nett li ci maam Thierno ca naar ba Serigne Touba ni ko kii Ibrahima Faté waaw booba dama doon def émission RTS ci borom Daaru Serigne Samad woote ci mu wax ne fa am bis am naar yu nekk gànnaar wax suñu borom dañoo bëgg a gis Ahmadou Bamba
mu ne leen dem leen njaareem. naar bi ñëw njaareem gis na sëñ Tuubaa waaye mënta agsi ci moom ngir mbooloo mi. naar bi delluwaat njaareem delluwaat gànnaar bind ab lettre Sëriñ Tuubaa na ko nun noo sàkk woon ci suñu borom bëgg laa gis ñëw nañ njaareem gis la waaye dañoo mënta agsi ci yow nu bëgg laa wax nag fañ la gise ak fañ la xamee dana ko dañoo baaxoo bu ma saa toog da nga nuy romb ci pays suñu borom ya di jàll. naar bi ne ko ngir nga xam ma nag man maa jógoon bis dogale la ndax da nga doon jàll booba ànd ak xale bu jàpp sa mbubb di la sant. naar bi ne ko sax jàll moom naqariwul waaye jàllu xale bii moom a metti maa la doon laaj ki nga àddal ki mu doon nee na Sëñ Tuubaa ci ñën ñi te dama wuyoo ak féq mbubum dama kii Ibra Faty nee na loolu la ma toon sëñ bi sama noonu nee na dama kii Ibra Faty loolu la ma toon ki tëmmu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi daf doon laaj maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam ak jamonoonteem ak sëriñ bu mag bi ñaata la ak it ginnaaw sëriñ bu mag bi ñaata at la fi saxaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall ñetti at la ko Sëñ Tuubaa mag ci saa yi bi Sëñ Tuubaa làqoo yi ñetti at la fi defaat kon day mel ni Cheikh Ibrahima Fall juróom-ñaar fukki at ak ñaar lay war a dund ndax ginnaaw moom juróom-ñaar 1930 la fi jóge 27 la fi sëñ bi jóge ñetti at la fi defar ginnaaw diirub nag ba mu amee ñeent fukki at wala mu am fanweer at ak nangam yu bëtu ñeent fukki at la ànd ak Sëñ Tuubaa xanaa tàggoo gi mooy sëñ bi dem ci géej gi ñibbi si waat waaye bi sëñ bi nekkee ci bi sëñ bi demagul ci géej gi mi ngi Ndar ndax moom jëkk ñuy sañc Tuubaa sëñ bi yewi na ko loolu sax da ngay dégg ñu naan sañcu Tuubaa mais Cheikh Ibrahima Fall fekkiwul sañcu Tuubaa ndax boobu wàcc boobu ma nga Ndar bi sëñ bi jógee ci géej gi ñëw it ba mu ñibbisee ba mu nekkee njaareem it daa bokk ak moom nekk njaareem ba njaareem googu fa la Cheikh Ibrahima Fall wàccee ñu doon ko indi ñetti at ginnaaw Sëñ Tuubaa daal la fi nekkaat. mbokk yi ñuy sàmmoonteeg barab bi ci wattandiku lépp li xeet yi ñuy jëfandikoo muy tuuru ci laltu yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax lépp luñ ci kii ñu teg ko ci yi ñu lal loolu doon loo xamante ni loolu la ñu batale ñu war koo jotal ñu sàmmoonteeg moom baax a baax. kii nag mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi muy laaj mu ni ndax ay sëriñ yuy eggale ca yàlla ñi ngi am ba tey wala déet sëriñ yuy eggale nit ca yàlla mu ne ndax ñi ngi am léegi ba tey wala déet wala bu fekkee nit am na it ndax mag ñi farlu gañ amoon bañ di leen yéege ñoom ak yoon wañu awoon ak yoon wii ñu aw léegi maanaam comme mag ñi daan aw ba seex daal la bëggoon a laaj ba xam ndax ba léegi mënees na faa jaar ba am loolee ñu doon kon xanaa day mel ni dañoo waroon a wax ne ndax na mag ñi awoon ba léegi mënees na ko waaye bu fekkee ne sëriñ bu mën a yeggale ci yàlla ba léegi am na fekk ndax nag ñu meloon sëriñ bu mat sëriñ moom du fi jóg waaye dañuy wax ne ndax na mag ña doon sakkoo ni mënees na ne sakkoo waat am déet ndax ku ñuy wax sëñ Xaadim Fall moo ma wax ne dafa laaj sëñ Saaliwu bis